happy Ramadan to all Muslims of the Quran and the saints in this holy month. أرحب بك يا شهر الرحمة رمضان مبارك لكل مسلم. mbokk yi xarit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ci weer wu tedd bi di koor gi nga xamante ne bi mbokk yi door nañ ko RTS 2 fas yéene leen indil émission bu am solo ñu duppee ko Ramadan nag mbokk yi dafay nekk ay waxtaan yu ñuy seq ak ñi ñu bokkal liggéey waaye tamit di fësal ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy confréries religieuses yi nekk fii ci sunum réew ñi ngi ciy profité nag vraiment pour baalu ñëpp ak di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam RTS 2 samedi bu jot ci weekend bi incha allah danañ leen indil li nga xamante ne bi moom mooy Ramadan ma leen di fàttali nag ne yéen a ngi ñuy jot ci canal 5 bu TNT mbokk yi nag ci sama plateau bu yanj bi macha allah dama ci am ay chroniqueur mun nañ ko wax yu nga xamante ne bi macha allah dañuy ñëw ak ñun ci yu am solo kon nag ma jiital ci suñ xarit Karine Joannel xam ngeen ne Sénégal mbokk yi wax dëgg yàlla dëkk bu raar la ci àddina ndax duñu ne dialogue islamo-chrétien bu ko defee suñu xarit Karine mi nga xamante ne bi dañu seq ak moom liggéey mu ne yaa xam da ngeen def Ramadan ma ne ko waaw mu ne ma santé da cee am solo kon nag man Karine Joannel danaa leen teel santé bi wax leen lépp lu nga xamante ne bi baax na ak lépp lu nga xamante ne bi war nañ ko mën a moytu ci Ramadan bi Karine maa ngi lay nuyu c'est un très grand plaisir à chaque fois di feggoog yow nga ñëw jàpp ci li nga xamante ne bi moom mooy Ramadan bi mais na nga woor nag non fanweeri fan yëpp lay woo inchallah xam nga jàppale ci Ramadan moom yamul ci ñëw wax santé dëgg la foog nga woor nag xiif ak gars yi tey rek laa dul woo très bien mais si topp dinaa woor Karine nag tey nga fas yéene ñëw ak ñun ci vraiment sujet bu am solo bu nga xamante ne bi dinañu gis la ñu ciy indil nga may ñu ci as tuut waaw parce que xam nga Ramadan bu commencé koor gi su commencé dafa am ñoo xamante ni duñu xam naka la ñuy bàyyi habitude ya ñu amoon c'est-à-dire añ ndekki añ reer duñu xam naka lañ koy defee ci temps wu koor te des fois day am ay problème nag ñàkk rees geeg yeneen ak yeneen ci loolu la ñuy tàmmali tey balaa ñuy indi yeneen sujet ak yeneen i feebar yi di ñëw très bien ñu ngi lay gërëm di la sant waaye nag di kontaan wax dëgg yàlla mbokk yi di feggoo ak madame Cissé Kodou Mohamed yow itamit maa ngi lay ziar di la souhaiter un bon mois de Ramadan waaye Kodou la nga ñu indil tey dafa am solo parce que dañu ne ci Ramadan bi les comportements changent Kodou nag ne man nag ci côté boobu lay ñëw maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm maa ngi lay fay yaa xam di la ziar di la baalu àq di nuyu sama xarit yeeg mbokk yi ma bokkal plateau bi ni nga ko waxee rek man askan bi laa fas yéene waxal askan bi moom ma fas yéene intéressé ci biir Ramadan donc comme ni nga ko waxee changement de comportement yi koor bu ñëwee day am habitude yu bees am coppite yuy am ci ni ñuy dundee ci loolu lañ fas yéene waxtaan ci Ramadan fii sur la RTS 2. ñoo ngi lay gërëm di la sant mbokk yi Ramadan sur la RTS 2 toutes les semaines waaye nag dafa fekk na sànq maa ngi leen koy wax confréries religieuses yi dafa am solo bu ko defee semaine bu jot rek am kenn ku aaye ma kontaan nag vraiment feggoo ak tonton Lamine Ndiaye di kontaan macha allah di la vraiment ñaanal kooru jàmm ak salaam tonton Lamine tey nag ñu dooree ak benn tarixa bi nga xamante ne bi xam naa ne dans quelques instants incha allah dana ñu yëkkati bu ko defee ñu seq ci waxtaan bu am solo. waaw yaa xam ni nga ko waxee rek noonu la damay jiital baalu àq mbooleemu askanu Sénégal ndax li ñuy def pour ñoom la te xamuñu fan la rëq-rëq di ñëwee dëgg la gannaaw loolu li nga ci wax dëgg la parce que dem di gëstu ci këru diine yi lu am solo la kooku baax na ci weeru koor ñu koy jagleel suñu téléspectateurs yi ñu xam ni RTS 2 fu nekk la mëne dëgg la te tey nag ñu ànd ak tarixa Tijaniya waaw tarixa Tijaane mu am solo bu baax a baax a baax ci kanam tuuti daañu ci dugg incha allah maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax mbokk yi nag dafa fekk na c'est vrai que nag bu ñu wooree ba waxtu wi di féexlu tuuti dafa baax gis nga nag jardin bu yanj bi nga xamante ne fa la ñu ne waaye damay kontaan parce que wax dëgg yàlla bu ñu ne l'islam dañuy wax tamit koor dañuy wax culture te nag defe naa ne ki nga xamante ne bi ci moom lay jublu léegi di ko nuyu bu baax a baax di ko dalal jàmm suñ ko gisee xel day dem ci culture te nag ñu am une culture très riche justement ci wàllu l'islam maa ngi lay souhaiter un bon mois de Ramadan di la baalu àq bu baax a baax madame Guèye Maymouna Sy
Yaxam maa ngi lay baal ak di la baalu ak di nuyu waa Sénégal yëpp di leen baalu ak itam ci weeru Ramadan bi comme ni ñu koy faral di waxee rek bu shahru Ramadan taxawee nag faw nit ñi baalante ak wante faw nit ñi xool itam lépp loo xamante ne sunu mbaax la lépp loo xam ne valeur la rawatina mu nekk valeur islamique ñu waxtaane ko ci biir culture ci émission Ramadan junj nga ko nag sànq wante tey dañu ñëw rek fas yéene ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy faral di wax les griots du prophète muy tàggkatu rasulullah yi reportage la boo xamante ne dinañ ko jagleel ñii di téléspectateur yu RTS 2. ñu ngi lay gërëm di la sant waaye mbokk yi nag gis ngeen ne ci biir Ramadan bi wax dëgg yàlla li nga xamante ne bi moom mooy lekk gi dafa am solo parce que nag dañuy xëdd waaye nag dañuy tamit ndogu te dañ ci taamu li nga xamante ne bi moom mooy ay lekk yu sell ay lekk yu nga xamante ne bi dinañ ko mën a digérer normalement alors ñu fas yéene ci ànd avec la belle maman Dieye dans quelques instants parce que dafa ñuy indil lu nga xamante ne bi cosaan la ci ñun mbokk yi muy laax di ngalax ak yooyu waaye nag ci biir émission bi wax nañ leen ko tarixa Tijaniya mbokk yi la ñu àndal tey di leen dalal jàmm bu baax a baax ci Ramadan ma bàyyi leen xëy na ngeen yëkkati ma mën a dem rejoindre sama plateau wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al-mukhtar fil khidam mawdana wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan wallahi مختار في الخدم مولانا الحمد لله ذي العجاد والخدم ممدنا بالوجود البدر ذي الخدم وصليا يا إلهي واجزينا أبدا والله أن محمدنا مختار في الخدم مولانا ثم الصلاة وتسليم يفوح على مسكين ورند على ذي الفضل والخدم وصليا يا إلهي واجزينا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم مولانا وآله المقتدين الخيرات الكرامة المهتمي سيرة المختار والخدم وصليا يا إلهي واجزينا أبدا وأن محمدنا المختار في الخدم waaw kon nag mbokk yi xam naa ne dinañu ci dellu si waat incha allah dans quelques instants maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax dinañu dellu si waat ci yéen dans quelques instants waaye dañuy nag door li nga xamante ne bi mbokk yi mooy Ramadan bi ñu jël ci RTS 2 ci koor gi sànq maa ngi leen koy wax mbirum société la ñuy dooree c'est vrai que nag comportement yi mbokk yi dafay changer bu baax a baax ci koor gi ñu ànd ci ak madame Cissé Codou Mohamed ak équipe am ñu xool lan la ñu ci indil mbokk yi dellu si waat yaatal waxtaan bi bu baax a baax kon nag ñu ngi leen di souhaiter un très beau mois de Ramadan avec la RTS 2. لكل مسلم weeru koor moom weeru la boo xam ni si la ñu war a profiter jullit yëpp si la ñu war a profiter parce que alxuraan l'islam daf ñu tegal ay charte tegal ñu surtout ce qui est essentiel mooy di jëf lu baax di moytu lu bon jëw xaste wax lu ñaaw yooyu yëpp
l'islam daf ñu ko tere. lii la yàlla santaane ñu def ko. li tax nag su weer wi passé ku ci nekk dellu fa nga nekkoon loolu moo war a nekk la grande interrogation. mais loolu éducation la c'est un problème d'éducation. ni ñu tàggatee nit ñi ni ñu leen yaree noonu la ñuy doxalee seen dund noonu la ñu koy doxalee parce que li nga wax nii xëy na du ñëpp a koy def waaye gis nañ ne majorité bi yëpp noonu la ñuy doxalee. muy mag ñi di xale di xale yi boo xoolee société bi li si ëpp da nga ciy dégg yoo xam ne bu njëkk ba man dama daan gis. Par exemple ci rajo wala télévision da nga daan gis ñuy wax ju yiw mais léegi da ngay gis ay magu kilifa di wax joo xam ni amul benn teggin. yàlla ngi fi c'est le seul compagnon et on nous dit il supervise en envoyant à chacun ñaari malaka. donc koor li ci nekk moo di ne nit ñi jullit yëpp dañ ci war a profiter lépp looy def ci lu baax nga yokk ko waxuñu ma rek def lu baax waaye la nga daan def lu baax da nga koy war a yokk daw jëw ak fen lépp lu bon rek dañ ko war a moytu. di ñaan nag ci biir weeru koor bi yàlla defal ñu ci xéwal yu mat yu bari suñu aaja ak aaja yi soxna yi yombal ñu passé dépense yombal ñu ko. alors madame Cissé yaa ngi ñëw nag ci lu am solo ñu ne changement de comportement. xam nga nag askan wi ñoom ñooy woor ma dellu di leen ziar di leen baalu àq te di leen jaajëfal bi nga xamee ne nangu nañ ñu jox leen seen micro ñu wax ñu lañ ci xam. xam nga nag sama mbokku jànq jeeg ju ndaw ji. bu koor gi jotee ñu commencé ñawlu commencé changer robe wax ne que ni dañu war di sol lu yiw. ñi nga xam ne dañ daan jëw di def naka su du noonu. ñoom tam ñu commencé rafetal toogaay ne war nañ bàyyi loolu. ñeneen ñi nga xam ne dañ daan def lu bon. ñu ne dañuy jéem a def lu baax. waaye loolu yëpp soo ko gisee dafa mel ni dañ doon def safaan ba weeru koor bu ñëwee ñu ne nag. instant bi la ñu war a baax alors que baax bi c'est tout au long de la vie maanaam am na ko benn mag mu baax bu ma doon wax ne def lu baax ak weeru koor dafa mel ni jënd crédit mu ne xam nga chaque jour da ngeen di jënd crédit mais su promotion amee da ngeen di yokk li ngeen doon jënd donc def lu baax li toogin bu rafet di jëf ju rafet di am xol bu rafet di am yéene bu rafet ak yooyu yëpp dafa war a nekk tout au long de la vie et bu weeru koor bu ñëwee nag comme weeru promotion la ni ñu koy waxee nga gën a yokk gën a redoubler d'effort parce que maanaam ngëneel yi ci lay gën a yokk waaye nag malheureusement dañoo seetlu ne que am na ñoo xam ne yaa xam da ngay foog ne que ñoom ay jullit leen uniquement weeru koor bu su jotee alors que jullit da nga koy nekk tout au long da nga ko war a wane saa su ne da nga ko war a wane chaque jour chaque instant ci ni ngay doxalee ak ci ni ngay waxee. jërëjëf ñu ñëw nag ci tonton Lamine parce que nag gis nga élément bi nga xamante ne bi indil nañu ko wax na dëgg c'est vrai que weer bi promotion la waaye nag comportement yi defe naa ne dañ ko war a lal si suñu giiru dund parce que loolu la l'islam wax. waaw ni mu ko waxee ni ko code waxee dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la. weeru koor boo gisee rek ñu ciy ñaax jullit yi jikko yu baax yi nga xam ne nii moom lañ ñu laloon wala ñu yaree ñu ko wala diine sax sant ñu ko moom la ñu war a gën a fulaal. fu yëkkati ko ba nga xam ne nii apprentissage lay doon pour boo ci jógee aussi tamit dans ta vie nga mën ko continuer. absolument du pour weeru koor rek. nga def ko bu weer wi jeexee rek nga daal di delluwaat ci la nga nekkoon. loolu aussi njàngat la boo xam ne nii war nañ ci def attention. très bien en tout cas kontaan nañu ci sujet bi nga xamante ne moom la ñu koddu indil waaye dinañ dellu si ci madame Cissé koddu waaye nag mbokk yi dañ leen wax ne tey tarixa Tijaniya tey ñoo aaye ci Ramadan ci RTS 2 tonton Lamine xëy na ñu ñëw tuuti rek ci historique bi parce que tamit tarixa bu ne war am na lu am solo lu nga xamante ne bii war nañ ko cee mën a wax koddu mi ngi wax mbirum comportement justement ci tarixa yëpp defe naa ne comportement bi benn la nañu jub nañu sell nañu jaamu yàlla tonton Lamine. waaw xam nga nag ñii sax bu ñu junjee fa ñu soqi ko. nga war a xam ni rek ni yar googule dafa ne ci ñoom. muy waa kër Seydi Jamil. ñu nekk ñu yiw ñu baax ñoo xam ne nii lii ñu nekkee nii di ko def tey ñoo ngi ko tibbee ci seen juddu.
ndax dañoo ñëw fekk ay mag yoo xam ne ñoo ko doon def topp tarixa Tijaaniya boobu ñoom ñu ñëw duyu ci mag ñi ba pare continuer ko lalal ko loolu day wane ni rek ni gone saa yu toogee di xool mag war naa mën a jàng ci moom lu baax parce que liñ doon wax yëpp ci jikko yi la. Absolument. ba ñu xëccoo nag ñu ràññee ci Cheikh Ndiaye Jamil moom nga xam ne nii moo jiite seen daayira bi am na ci Ousmane Ndiaye Jamil moom it xam nga Jamil joojule ràññee la. ñoom ñi ñuy lim yëpp kun ci lim rek nee nga ni Jamel tey su ma nee Pape Demba Ndiaye Pape Demba Mbaye dañ naan Jamil teg ci su ma nee Pape Diop dañ naan Jamil teg ci su ma nee Jamil Sarr ñu ne it Jamil teg ci. tonton Lamine sànq maa ngi koy wax ma ni. waaw tarixa bu ñëw. dinañu xaw a wax tuuti ci tarixa bi. moo tax ñu fas yéene jox kàddu gi ñoom. waaw ñëwal ñu tuuti ci tarixa Tijaniya. waaw kon nag Cheikh ñoo ngi lay déglu lii lal tarixa Tijaan lan la. waaw fa tabarakallahu di nuyu waa RTS yëpp di leen nuyu di leen ziara di leen baalu ak te di leen baal ak yàlla na yàlla boole baal. amiin ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari wayjur di sant suñu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil mi nga xamante ne nii mooy suñu sëriñ ila rabbina di taawu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil nekk ca Fass ñu ngi nuyu ñëpp nag fa tabarakallahu di ziare ñëpp yàlla def na nag fa tabarakallahu ni nga ma wax ne ci wàllu tariqa cheikh nekk na loo xamante ne nii lu lislaam làmboo rek moom la làmboo muy sharia ak sunna waaw lépp loo xamante ni yàlla tere na ko tariqa bi tere na ko lépp loo xamante ni yàlla digale na ko rek tariqa bi moom la digalee waaw muy sharia ak sunna. xam naa dinañ ñëw ba ca kaname parce que nag wax dëgg yàlla mënuñu wax tarixa Cheikh te duñu wax Mam Maodo xam naa ne dinañu xaw a cof tuuti ci moom Mam Maodo ba ca kaname ak mag ñu baax ñi ci tarixa bi en tout cas tonton Lamine ñoo ngi lay gërëm di la sant dinañ dellu si waat ci yow dans quelques instants madame Cissé daal kon daal ñu am peut-être wax yu nga xamante ne bi dañ ñu ko indil pour jeexal comme changement de comportement yi nga xamante ne bi ñoo ngi koy remarqué ci weeru koor gi nga xamante ne bi ñu ngi ci nekk. waaw xanaa rek di leen encourager parce que xam nga ku doon def naka su dul noonu ba nga xalaat ne weeru koor bu ñëwee dama war a soppi doxin doo ko def lu dul encourager ko waaye xanaa rek di ñaax askan wi ñu bàyyi xel ne buñ ne korite jot na sa ëllëg sa rek bu ñu summi mbubb yu yiw yi ñu soloon ñu teg ko bu ñu jël jikko yu rafet yi ñu sàngoo woon ci koor gi ñu teg ko na ñu continuer ma am kenn ku ma jël sëñ bi wax léegi si reportage mu wax lu am solo nee na lépp wàllu yar la wàllu éducation donc xale yi la ñu war a tàggat dès le bas âge ci ñu xam ne que baax du rek pour quelque temps wala def lu baax du rek pour quelque temps du rek pour le mois béni du Ramadan mais dañ ko war a def tout au long de la vie donc ñuy jéem xam nga perfection moom yàlla rek moo ko moom mais bu ñuy jéemee yàlla mën nañu jéggal gindi ñu incha allah justement ci wàllu xale yi mbokk yi dina ñëw parce que nag am na ay téere yu nga xamante ne bi macha allah dañ leen ci war di tàggat saa su ne kon nag ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne bi moom mooy mbirum santé moo am solo lool tamit ci mois wu Ramadan bi ak suñu xarit Karine nee na nag vraiment li nga xamante ne moom mooy intoxication dafay bëri parce que léeg xam naa ne bët yi dafay gën a yaatu li nga xamante ne moo nekk ci biir bi parce que da ngay woor daan ne naa jënd lii mélange bi doy waar Karine nee na nañ dem xool parce que intoxication léeg-léeg daf cay am mbokk yi ma dem xool élément bi dellu si waat mën a waxtaan ak intoxication alimentaire boo ko déggee moom la tubaab di wax toxi-infection aussi alimentaire day nekk infection digestive boo xam ne day jógee ci lépp loo xam ne nit da koy jëfandikoo di ko lekk wala mu koy naan mu def benn tooke ci biir bi jox ko infection digestive moom la ñuy wax toxi-infection alimentaire. la plupart du temps mooy day indi li ñuy wax syndrome diarrhée vomissement maanaam nit ki day wàccu biir bi di daw bopp bi di metti moom ay crampes ay douleurs ci biir bi noonu lay manifesté woo day def ne la plupart du temps bu nit xewloo 24 heures après bu fekkee li mu lekkoon dafa am cellule rek da koy attaqué ci fànn yooyu ma la wax sànq.
c'est-à-dire toxi-infection mën na jóge soit ci ay ñam boo xam ne dafay am cellule am ay bactéries wala mu am ay virus wala mu am ay parasites wala sax pire mu nekk li ñuy wax ay métaux lourds métaux lourds yi dafay nekk plomb wala ay mercure donc loolu yëpp day nekk yoo xam day joxe ay li ñuy wax toxi-infection alimentaire. bon ñam yi koy jox nag la plupart du temps dañuy xool ne lépp loo xam day jóge ci wàllu meew muy nekk meew ci boppam wala fromage wala lépp loo xam day xeetoo jóge ci géej muy crustacés yi commencé ko ci langouste lotte crevette ak yu demee noonu ak lépp loo xam ne wàllu li ñuy wax wàllu ndawal la mu jóge ci ndawalu xar wala ndawalu nag wala ndawalu ginaar bu fekkee anam biñ ko servir sellul rek mën naa jóge ci li ñuy wax ci fa mu jógee ci ferme bañ ko yaree ba ci boolu ki nga xam ne wala ci waañu ki nga xam ne moo koy defar pour nit ñi xewloo ko fépp ci chaîne boobu fépp foo xam ne am na loo xam ne lu sellul jaar na ci rek mën na indi problème mu toxi-infection alimentaire boobu. bu ñu wooree ba pare souvent dañuy utiliser loo xam ne lu sell la commencé ko ci ndox mi ñuy naan ba ci xéwal yi nga xam ne dañ koy lekk ñu commencé ko d'abord ci cet gi kiy defar dafa war a sell fi ñuy jënd ñam bi aussi dafa war a nekk fu wóor fu ñu wóolu doo dem rek jënd ñam ci mbedd mi xamoo fu ñu ko defaree ñaata temps la toog naka lañ ko conserver ba pare aussi boo koy togg da nga war a togg ci anam c'est-à-dire que dañuy xool ne par exemple ci koor gi nit ñi dañuy faral di lekk di desal di ko lekkaat te foofu la problème bi nekk boo ko xewloo lekk denc ko te denc ko ci anam yi nga xam ne mooy anam yi gën boo ko tàngalaatee te tàngal bi aussi tollul si weesuwul lu mat 80 degré wala 100 degré Celsius bactéries yooyu dañuy mën a di dund soo ko lekkee nag mën na am ay conséquences yu graves yu terrible ci sa wér-gu-yaram bu moo waral généralement ci koor gi la ñuy gën a jànkonteeg problème intoxication alimentaire loolu mooy solo thème bi pour ñu wax ko nit ñi di ci bàyyi xel bu baax. bon denc bi gën mooy par exemple boo jëndee loo xam ne conserve la boo koy denc waroo ko dencaale pot bi da nga ko war a yekk ci bool bu dee nekk boolu plastique wala bool bu mu munti doon nga doog ko denc te boo koy denc aussi da nga koy denc ci anam bi ñu koy war a dencee bu dee dañuy wax 4 degré la da nga ko dugal ci 4 degré bu dee dafa nekk ci réfrigérateur nga bàyyi ko ci réfrigérateur loolu mooy anam yi gën te lépp looy togg di ko tàngalaat boo koy tàngal na nga fexe ba mu au moins na yàgg ci taal bi au moins 10 à 15 minutes ba pare na dem ba jege lu mu bon benn 100 degré nga xam ne su koy xewluwaat lépp lu ci nekkoon ci tooke wala ci doomu jàngoro dina dañ. boo génnee ndawal ba pare li gën a danger bi tam foofu lay gën a nekk c'est-à-dire boo génnee ndawal wala nga génn jën daal koy dégivrer bàyyi ko ci biti ba nga mën ko utiliser nga delluwaat ko aussi loolu day indi problème moo tax dañuy wax nga koy partitionner ci li ngay soxla c'est-à-dire bu dee ndawal nga xool na par 500 grammes ngay togg ci kër gi nga def ko par sachet 500 grammes nga xam ne lu xas a génn du dugaat mais soo ko bàyyee rek ba température bi ambiante bi laal ko nga jël ci dara togg ko dencaat leneen loolu aussi day indi problème bu mag parce que dañu xamul ne seddaay maanaam du rey ay bactéries mais da leen di c'est bactériostatique mais du tax comme tàngaay bi nga xam day rey ay bactéries donc boo génnee benn partie togg ko jël ko dencaat leneen li loolu aussi problème la. waaw dañuy kontaan nag wax dëgg yàlla ci suñu xarit Karine Joannel santé bi am ci solo parce que nag vraiment biir bi dafay am beneen rythme bu muy am toog vraiment toute la journée lekkuloo alors bu heure dog wala xëdd bi jotee am na nooy defee ba noppi nag aliments yi aussi am na nuñ koy conserver loolu tamit Karine daf ci am solo kontaan nañ ci élément bu ñooy indil tey. jërëjëf yaa xam nga bu ñu nekk koor rek ne privation. di nga toog toute la journée doo lekk. mais bu heure ndogu jotee di nga ndogu heure reer bu jotee di nga reer te heure xëdd bu jotee tamit di nga xëdd donc man li may njëkk a wax mooy conservation bi ci loolu lay dellu si. D'accord. Parce que di nga gis comme ni mu waxee ñoo xamante ni par exemple dinañ togg ndogu bi dinañ ko teel a togg déjà. heure bi dina fekk teg nañ ko. donc ndogu boobu bu ñu ko dogoo tey samedi bi mu des dañ koy denc ci frigo bi. pour peut-être dolli ko ci ndogu suba bi. bon c'est vrai que des fois les conditions les moyens ne suivent pas et effectivement loolu sax dafa baax économiser dafa baax. léegi nag lan moo tax ñu ñëw ci c'est parce que ñu bëri xamuñu naka la ñuy dencee ñam. surtout ci temps wu koor. bu ñu foog ne rek lu ñu congelé baax na. mooy li mu wax bu ñu foog ne rek lu ñu congelé génnee wàññi mun nañ ko delloowaat ci congélateur bi booboo gën a bonati. te il faut que ñuy def attention bu baax ci yenn ñam yi nga xamante ni ci koor gi sax lañ koy gën a utiliser mooy meew ak liy jóge ci meew. fromage bi yaourt yi. yooyu moo gën a gaaw a tourner. waaye tamit charcuterie bi. charcuterie bi moom wax na ko ndawal bi xam nga ndawal bi moom charcuterie sax ci lañ koy dugal. ak li nga xamante ni mooy fruits de mer yi.
maanaam crevette yeeg yenn xeetu jën yi loolu il faut que ñuy xool bu baax premièrement nuñ koy toggee buñ ko jëndee naka lañ koy conserver troisièmement naka lañ koy dencee buñ ko toggee ba pare loolu moo tax nag élément bi boo xoolee dañ ko bàyyi mu détaillé ko bu baax ndax képp koo xamante ni yaa ngi seetaan tam-tam ci weeru koor gii nga xam ne war nga def ay effort ci sa jëndum ndawal ci togg bi ak ci denc bi di ñëw tamit ci leneen loo xamante ni peut-être duñ ciy bàyyi xel des fois di nga nekk ci mbedd bi heure ndogu fekk la fa dëgg la munoo ñibbi ba sa kër waaw mais nag am nañ benn particularité au Sénégal waaw et ñu ngi ciy nuyu nag vraiment les quartiers yi nga xam ne ils sont organisés parce que waaw ndogu bi fekk ci mbedd mi dinañu la jox au moins tàndarma jox la tamit café boo xamante ne da nga koy mën a naan waaye des fois du doy c'est vrai c'est vrai des fois du doy te dina am ñoo xam ne il faut ñu lekk lu diis pour mën a taxaw ndax koor dafa métti dëgg la léegi nag ñooñu la ñuy ñaax ñu ñaan leen bu ñuy togg ñu def ci set biñ ci war a def d'accord parce que booy togg tamit am na yenn xeetu virus yoo xamante ni day développé wu parce que defoo ci salubrité propreté bi nga ci war a def donc voilà c'est très important donc képp koo xamante ni da ngay jaay ñam ci biti ci weeru koor gi nga dimbali ñu rek nga def attention aar sa bopp aaraali ñi nga xam ne ñëpp ñooy ñoo jënd si yow ndogu wala reer très bien alors Maymouna madame Guèye ci biir koor gi defe naa ne nag am na ñoo xam ne faaw ñu simmi leen waaye il faut que nit ñi def attention sànq docteur mi ngi koy wax ci mbirum intoxication tout simplement parce que tellement dañuy da ngay yaakaar ne mën nga lekk lépp jaxase lekk yeeg charcuterie yeeg jus yeeg et cetera mu faf la indil musiba nag. ni nga ko waxee noonu la te xam naa ne loolu moom jóobeen yeeg njaayeen yi ñoom ñoo ci gën a bëri sama kal yi dama leen xaw a yàpp di leen tooñ mais loolu am na solo trop yaa xam comme ni nga ko waxee parce que li ciy ëpp ci ñam yi comme ni ko Karine di waxee denc bi mooy am problème denc bi mooy doon problème parce que bu fekkente ne denc bi baaxul fala bourde bu fekkee da nga ñëw jëlaat ko soxla ko pour lekk ci mun nga cee jëlee problème mais pour éviter tamit li nga xam ne mooy jaxase yi comme ni nga ko waxee vraiment nit ku ne xam na ne bopp moom xamut lu mu attan wante ni ko prophète bi di waxatee sax bët yenuwul wante xam na li mu attan voilà donc ñu fexe rek di mesurer lekk bi ci weeru koor bi bu ñu ñamee tuuti ci li nga xam ne mooy ndawal li bu ñu dogee ba pare ñu bañ a jaxase rek jël naan café teg ci mburu teg ci soom bi teg ci ni koy waxatee waat sax supp yi nga xamante ne taamu nañ ko bu baax a baax kër yi na ngi ree bay bëgg a dee donc je pense que ne am na solo bu baax a baax nit ñi bàyyi ci xel pour éviter yenn intoxication yi ak méttitu biir yi. alors justement docteur bi am na lu mu wax ci mbirum intoxication yi tamit am na nu nga xamante ne bi mën nañ koo defee waaye daal Karine la ñu mën a jàpp tey ci ñu ñil ci santé mooy nañu def attention parce que nag dafa am nu ñu war a lekkee ak ay mbir yu ñu war a mën a mélanger. dëgg la di bañ a jaxase yenn xeetu lekk yi li bu fekkente ne par exemple xam nga ne bëgg nga lekk booy ndogu xam nga di nga jël meew ak yooyu bu fekkee xam nga ne par exemple da nga nar a jël yenn xeetu yàpp yi ci reer bi charcuterie bi jël si lu ndaw bañ a exagérer et puis yenn peut-être mën nga ko denc sax nga ne suba nga lekk ko bañ a boole lépp le même jour parce que di nga bëgg a des fois boo ndogoo di nga lekk charcuterie bi meew bi dem ci fromage et crevettes yi soo paree dem ci yàpp bi wala si jën bi ça aussi c'est dangereux il faut ñu siy bàyyi xel bu baax a baax te wax na ko koor gi la ñuy gën a gis intoxication alimentaire dans les hôpitaux te mën na faat nit tout à fait donc nañ si def très très attention wàññi du ma ne sax wàññi mais vérifier bu baax li ñuy lekk ak ni ñuy lekkee et mesurer li ñuy lekk. mesurer c'est très important tonton Lamine xam naa ne yow moom kuy mesurer looy lekk la. ci koor gi. bu baax a baax. parce que man sax dafa am lu ma bëgg a tiraxal ci li mu wax. waaw gis nga mbuusu glace yi xam nga fa lay ëppee ci weeru koor gi 6 heures day jot rek ku nekk yónnee ci glace demal jënd li ma mbuus nang bi mbuus. xamuñ ne mbuus mi. bu congelé bu ndox mi congelé takk boobu ñuy takk day produire ay microbes yu tudd ion te kooku baaxul ci biir dëgg la alors nit ñi nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax xam ni raxas bu baax mbuus yi ndox moomu ñuy sol ci mbuus yi mën na indi gilaawal yi dëgg la bi ci des mooy tegle lekk yi et puis xale yi laa ci gën a yërëm ndeysaan dañuy ñëw ñun dog ba pare daal di leen dencal desit wa pour le lendemain c'est vrai
pour le lendemain ñu tàngalaat ko di leen ko jox et ça aussi c'est dangereux aussi tamit vraiment ay nit lañu war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax ci loolu tonton Lamine waaw ànd ak suñu mbokk yi xaritu Tijaaniya mooy tarixa Cheikh kon nag ma joxaat la kàddu gi ñi ngi si suñu plateau mbokk yi may fàttali canal 5 bu TNT Ramadan ci RTS 2 waaw sànq dama doon laaj Cheikh na maanaam li lal tarixa Tijaaniya ndekete mi ngi ma bokkal Pape Diop te Pape ku xam tarixa bi la ma bëggoon mu jox ko micro bi rek mu duggal ñu ci tarixa bi asalaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di wax ne di nuyu sama tonton Lamine moom sant bi rek moo ko yàq nag ne Diop moom moo dàq Njaay wax dëgg yàlla di wax ne comme li nga waxoon sànq sëñ Cheikh wax na ko rek ne tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dafa nekk tarixa boo xamante ni li mu làmboo dafa bari ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ma tëdd ca Maroc moomu mooy fondateur tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ne moom jëlu ko rek ci noonu maamam moo ko jox te maamam mooy sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko gént maamam feeñu ko ne ko bàyyil boobu fekk Cheikh jàpp na tarixa yu bari maamam feeñu ko ne ko bàyyil lépp li nga jàppoon ma jox lo li gën mu ne ko lan mu ne ko salaatul fatiha mu ne ko jàppoon naa ay tarixa yu bari mu ne ko tarixa bii ma lay jox gën gi tarixa la ndax ma nga jóge ca yàlla mu ne balaa ma kaa jël dinañ waxtaan man ak yow ma ñu teg ci ay sart yu leer naññ képp ku ko jël te jëfe ko li la ciy xaar mu ne ko acca bismillah ñu waxtaan ñoom ñaar yaakaar naa ni loolu waxtaan woowu xaju fi yonent bi ne ko d'accord naa mu dem wax Jibril dem wax yàlla ne ko d'accord naa ne tarixa Cheikh nekk tarixa goo xamante ni Serigne Babacar Sy mi ngi koy wax ne tarixatul xaq dafa nekk tarixa boo xamante ni tarixa dëgg la caaxaan lool bokk li nekk jëm ci caaxaan bokkul ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax dëgg yàlla ne booy xool ne Seydil Hadji Malick Sy muy sunu wasila tey yii nee na moom taalibe la ci tarixa bi Serigne Babacar Sy ñëw noonu Cheikh Oumar Foutiyou sax nee na taalibe la ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax dëgg yàlla del tarixa bi moom xam naa ni buñ ko doon waxtaan moom xajul ci benn fan xajul ci ñaari fan booy jël werd nooy def waaw booy jël werd da ngay dem ci kuñu mu xaddamal jox ko nga xamante ni dina mën di jox nit werd Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nekkul ne da ngay dem ci xool ku la neex rek koo xamante ni day taxawaaloo rek nga ne ko jox ma werd déedéet da ngay dem ci sëriñ ba nga jokk bu demee ku mel ni Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour Sy Jamil bi nekk Faas ak ay rakam Sidi Ahmed man Sidi Ahmed moo ma jox werd Sidi Ahmed bu Faas boo demee balaa mu laa jox werd bi dana la laaj ay question ba pare te question yëpp ci la bokk mooy tarixa Cheikh ku ko ji képp ku ko jël bu fekkee da nga daan tux póon da nga koy bàyyi cigarette noonu léelu yëpp dañ la koy tere boo demee nag ba d'accord ñu ne bëgg nga ñu jox la tarixa bi nga ne acca bismillah duñ la ko forcer nag nga ñëw nga jël sa loxo bu dee góor la nga jox ko sa sëriñ mu téye sa loxo jàng li muy jàng jox la werd salaatul fatiha nga commencé nag di ko appliquer jërëjëf yaa xam waaw dafa mel ni nag waaw nekk na loo xam ne lu rafet la lu mu wax ñu jaam ci rek njàngat ma jox la kàddu am nañ ci jàngat bu am solo parce que ñu bëri dañuy dégg kii jël na wird waaye nag dafa am ay mbir yu nga xamante ne bi faaw nga matal ko pour nga mën a jël wirdu Tidiane ñoo ngi leen ci gërëm di leen sant bu baax a baax ma bàyyi leen nag parce que xam naa ne ñi nga xamante ne bi ñoo ngi ñuy seetaan woor actuellement bëgg nañ dégg nag jàng yi parce que jàng yi da ci am solo ñu bàyyi leen nag ngeen yëkkati bu baax a baax bu ko defee ñu continuer ci émission Ramadan fii ci RTS 2. yal na nu yàlla dolli jàmm ci sunum réew te boole ñoog Sayyiduna Muhammad fa najjina ya xaaliqa sheytaani amiin min kaydihi wa salla bil imaani amiin wa jawratil sultaani wal jiraani
يا ربنا ولفعة نيراني وكل معدل عن طاعاتي آمين يا ربنا فاهد لنا الحاجات آمين وشر كل حاسد وحاسدا وكيد كل كائد وكائدا ومفسد بالدين والخراء آمين يا ربنا وموجب الشقاوة آمين وثقت بالله وبالكتاب وبنبي المصطفى الأوابي أدعو بسم الله والمساني آمين وآية الكرسي يسل المعاني آمين وسورة الإخلاص زيد تمجيد وفاز من ما تما توحيدي ومن دعا بسي على اليقين آمين يجب ما رام من المتين آمين مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجل قريب أجب لنا بجاء بابك العظيم آمين عين النعيم والصراط المستقيم آمين لطيف يا مصفى من غردا لنا كذا المراد عيس عردا على المخافي سيدي ساداتي آمين صل وسلم واسع الإبات آمين زمعان ماء الوصل يا رب الفلاح فنجيه مولاي من شر القلق يدعوك من يراتب الحروف من آمين صلاة الفاتح دعاء وقم آمين مهتمدا بعونك الكريم وتم قصد بذا المنسوم صل على سيد المعراج آمين سلم على الشرع والمنهاج آمين وآله waaw ñoo ngi gërëm di sant bu baax a baax mbokk yi nag daal di continuer Ramadan bi ci RTS 2 tonton Lamine dinañu dellu si waat ak yow bu ca kanamee waaye nag sànq ñoo ngi leen koy wax ak madame Guèye Maymouna Sy mu ne dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ne bi moom mooy culture religieuse bi waaye nag mbokk yi bu nu ne l'islam macha allah dañuy wax sallallahu alayhi wa sallam ne Mouhamed te nag wax dëgg yàlla Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi dafa am ay géwél yu nga xamante ne bi macha allah dañu koy tagg di tagg ba macha allah jullit yëpp kontaan Maymuna nag am li mu ci indil mbokk yi ñu dem xool dellu siwaat mën a continuer waxtaan bi ak moom رمضان مبارك لكل مسلم غائس البحر للأصداف عندي أصداف بها درة أعلى من الجلال bayit yi nag bokk nañu ci yu gën a siiw yi nga xam ne Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu moo ko bind Taysiir itam di leneen lu mu bind noonu la siwee Dudu Kenn Mbay mi koy yëkkati nag moom moo doon Mbay Doonne mi nga xam ne dañ ko ràññee ci wetu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu muy ànd gu yàgg nag te dëgër goo xam ne nemmeeku nañ ko daanaka fépp ci diggante sëriñ si ak ñi nga xam ne ñooy géwél yi. mbir mi xam nga mu ngi tàmbalee ci cosaan ndax comme ni nga ko waxee léegi am na famille yoo xamante ni ñooy dépositaire de la tradition orale nga xamante ni ñoo daan ànd ak buur yi di leen kañ ak yooyu. Zikar si moom mën nañu wax ne lu ñu doonu la ndono la. mën nañu wax ne tamit ci ndigal lañ ko jëlee waaw ndono li mooy suñuy maam ak Mawlana Cheikh Ibrahim la woon ñoom ci faydu man ci faydu laa fekk samay wayjur sama waa kër ñu nekk ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim jël seen lépp jébbal ko Baay te it suñ kër ñëpp presque ay sikarkat lañ. way yi nga xam ne nag ñi ngi koy amal ñi ko doon ñu ngi koy toppatoo bu baax ñoom ñi nga xam ne nag fexe nañu ba dëppale ko ak suñu aada ak cosaan te yàqul dara ci li nga xamante ne moo tënku ci biir yooyu lee way muy way yoo xam ne nag yemul ci way dong ndax daanaka dañ si jàngale waale. gis nga lu mel ni Taysiir les 99 noms de Dieu la c'est-à-dire yàlla moo ni walillahil asmaul husna fad'uhu biha
maa moom tur yi rafet yooyu ñaan leen ma ci Seydi Hadji Malick nose ko ba mu mat def ci 69 abiyat yoo xamante ni dafa jël rabbun tabaraka teg ci digg bi nga xamante ni muy loo xamante ni boole ko salawaat yi mu ko boolee julli yeeg ñaan yooyu def ko nag ci bahrul basit nga xamante ni léegi di nga ko mën woy en même temps nga jàngale ñaani jàngale asmaullahil husna yi nga xamante ni moom moo ci nekk. ci wetu xeetu way gi nga xamante ne mun nañ ne lu classique la am na tamit yeneeni xeetu way yoo xam ne moo gën a yëngu moo gën a xumb yoo xam ne sax dafay jege way yi bàyyeekoo ci dëkku orient yi Seyda Binta Thiam bu orchestre firkatu Ahmadiyya ci fànn boobu lay yëngu moom nag mi nga xamante ne Umu Kalsum moo koy inspiré nee na la muy jëlee ci way yi daal du lenn lu dul ne da ciy sant yàlla bu baax ndax dafa jàpp ne def na ay jéego jëmale ci liggéeyal lislaam. léeg-léeg nga dajeek mag mu jooy ba bëgg a dee mu wóor la ne kii mu ngi dund li ngay way léeg-léeg nit ne la man soo gisee may muuru yow yaa tax. xoolu ma ci lu ma am ak lu ma ñàkk damay wax ne tudd yàlla moom leneen loo ci am lu dul yàlla rek bénéfice la. woy yi ak tëgg yi nag di wute loolu aju nag ci fi nit ki bokk bu ñu demee si ñi nga xamante ne ñooy xaadir yi nag ñoom daanaka seen woy yi moo gën a xumb ndax dañ ciy boole tëgg te boobule tëgg dafa am lu ko wundu. la ilaha illallah alladi lam yakun lahu kufuwan ahad. naar yooyu nga xam ne dañ jóge woon gànnaar ñëw ba nekk ay sénégalais yàgg fi daan nañ jël tabala di ko tëgg seen ngénte yeeg seen takk yi waaye ci woyu xaadir daal tëggum tabala kër Cheikh Mouhamad Jimbira ñoo ko ci dugal et c'est à partir de 1938 1940. woyu diine yi nag mu mel ni dafa bokk ci suñu patrimoine culturel ak tamit lépp loo xamante la ñeel na mbirum diine fii ci Sénégal. kilifa diine yi ak mag yu baax yi nag fexe ba jël ko jëfandikoo ko ngir fexe ba jàllale lépp loo xam ne lu ñu war a xam la jëmale ko nag ci diine. ñoom dañu dellu siwaat ci li sëriñu l'islam yépp gisoon ni ndekete nit ki yëg-yëg boobu ne ci moom moyen bi gën a gaaw pour nga yëkkati ko moom mooy muy dégg kàddu yu neex bokk na ci li yonent bi alayhi salaam jàngale. mu ne même alquran boo ko doon wax nga neexal sa baat même bu sa baat neexul nga jéem ko neexal pour réception bi kii recevoir alquran boobu neexaayu baat boobu même déggul kàddu yi alquran yi xamul lan lay wax loolu rek dafa am lu bare lu muy def ci moom. mu mel ni nag li ñu naan musique sacrée nekk na lu am solo ci yar maanaam tarbiya gi nga xamante ne danañ koy amal ci ëttu këru diine yi wante mu nekk it anam goo xamante ne dañ ci kañ di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waykat yu mag yi nga xamante ne noonu lañ ko daan defee ci jamonoom ku si mel ni Buseyri Kab Imam Hazali wala boog Hassan Ibn Sabit moom mi nga xam ne ñëpp dañ ko ràññee ci tagg ak kañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ramadan Mubarak likulli muslim. waaw kon nag mbokk yi gis ngeen nag suñu xarit madame Guèye Maymouna Sy lam ñu ca indil Maymouna dañuy kontaan parce que nag tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëri lu ñu xam ci moom ñoom ñoo ñu koy wax parce que ci biir tagg bi dañu ñuy raconter histoire am moo tax nga koy déglu avec vraiment beaucoup d'amour parce que dañu lay wax jikkoom ya dañu lay wax comportement am dañu lay wax nu mu doon demee ak ay soxnaam dañu leen wax nu mu doon demee ak i dëkkandoom ak i mbokkam mu nekk daal ñu am solo it ci lislaam muy géwalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ni nga ko waxee yaxam noonu la muy ñoo xamante ne daanaka mën naa wax ne ay missionnaire lañu. ci wetu ñi nga xamante ne dañoo nekk di wëyale liggéey bi nga xamante ne sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko doon def. buñ ko waxee nag xam naa ne waa kër Seydi Jamil yi nga xam ne sànq ba tey ñu ngi fi di ñu yëkkatil macha allah. dama ciy profité rek ziyaare leen di leen ci ndokkelaale bu baax ndax samay dëkkandoo yu baax lañu. di ziyaar bu baax itam ki nga xamante ne mooy Serigne
Ahmada ak Serigne Moustapha ak Serigne Mansour ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañu ni nga ko waxee nag loolu dafa di tradition buñ ne culture islamique nag ci biir culture islamique ni am na ci loo xamante ne ay pratique la yoo xam ne dañ koo def ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu rafetlu ko nit ñi woyale di ko def mu am itam loo xamante ne ci ginnaawam dafa ñëw lu ci mel ni ay bërëb yoo xamante ne dafa jaar wala ay bërëb yoo xam ne ñu nekk ci wetam dañ fa jaar wante ci biir culture bi ba itam yaa xam comme ni nga ko junjee sànq mu am ñi nga xamante ne ñooy géwél yi fii ñu leen di faral di wax naan taggkatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yaakaar naa ne ku ñu wax ne taggkatu rasulullahi nga da nga ciy kontaan bég ci bu baax a baax reportage bi nag gis nga jot nañ ci waxtaan ak ñoo xam ne ràññee nañ leen si muy ay góor di ay jigéen ñu taxaw ci nag di ci def liggéey bu am solo rawatina nag ci weeru koor ndax buñ ne Ramadan conférence yi dafay bëri buñ ne Ramadan li nga xamante ne mooy ndaje yi ngir waxtaan ngir waaraate da ciy bëri te ñoom bu ñu ñëwul mbir yi day soof yaakaar naa ko de Serigne Cheikh am déet waaw yéen bu ngeen conférence bu ngeen ñëwul du day manqué xorom de du neex sallallahu alayhi wa sallam waaw ci wàllu boobu noonu sax ndax mën nga ñoo wax lan mooy njëriñu taggkatu rasulullah ci ndaje goo xamante ne dañ ko koo jagleel moom sang bi tedd gi nga may ma rek ma tagg yonent bi tuuti rek ay caf bismillah mali unabi yàlla yaska taabudi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lima haaza min fadlin wa fakhrin wa shudadi ama saara man yudillahu bi tawaddudi yonent bi taalaw fa indi li nabi Muhammad yonent yàlla Muhammad madiun ka azharil xamaa'ili tullati yonent yàlla Muhammad sang bi may way jëwul nga neel nabi tasul yaakaar xetli jirim baa ngoog alal gi noona ngoog jirim la di baayo sayyiduna Muhammad day teral mag day teral ndaw day teral dëkkandoo ku def ni yàlla nga gisee ak sayyiduna Muhammad sang bi may way ku baax yaa ngi baaxe ci moom ku leer yaa ngi leere ci sayyiduna Muhammad bu yowmal xiyaame ba jinne yi teew malaaka yi teew nit ñi teew ba yàlla jël si samba fas yéene attee gaañi bu koroogee sayyiduna Muhammad rek kay wax kooku mooy shafiul wara wal kullu bil xawfi yuradu ila llahi yaxse fi jamilu wa yuxfidu malaakayna al ataarifu mbaa soppoon ngeen sayyiduna Muhammad ataarifuhu mbaa daawoon ngeen tagg yonent yàlla Muhammad ataarifuhu mbaa daawoon ngeen tuddee doom yonent yàlla Muhammad sang bi may way tagg dem aljanna yaakaar dem aljanna sayyiduna Muhammad ku ko tuddee doom sa yaram aramal na safara ndax moo ko wax man ahabbani kaana maa'i fil janna koo bëgg ngay tuddee doom moo tax Seydi Haaji Malick nee na walaysa li amalul alxaaka yaa amali si wal mahabbati wa taazimi wa salami yonent yàlla Muhammad sang bi may wal huwa sirruna huwa nuuruna huwa majduna wa huwa almushaffau inda yawmi qisaami yonent yàlla Muhammad kon fa ya rabbi yàllaahu wa ya samiu du'auna yonent bi wa ya mujibal makrumi wa ya daafi wal bala wa ya malikal muluki ighfir zunubana yonent bi bi hurmati qur'ana wali daliluna yarju min al mawla bu koroge ñun ñëpp yàlla ñu gisee Muhammad amin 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 macha allah may dañuy xol yi dafay neex te dañuy kontaan parce que macha allah non c'est vrai bu ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam xol yi dafay neex te nag ma leen di ñaan ñi nga xam ne tuddeeguñu ko parce que man am naa Muhammad macha allah ñi ko tuddeegul yal na leen yàlla may Muhammad parce que la ñu ciy wax dafa am solo macha allah ñun ñoo bëgg sallallahu alayhi wa sallam waaye waaw 200 tours. waaw 200 tours xam nga kon ci 200 yi. bu la neexee doom bu góor boo am nga tuddee ko ko. sama xol dafa sedd xam nga dama jël Mouhamed xam nga sa code bi dafa ceddowe. ma jël Mouhamed bi tafutal ko ci. muy sama turu borom kër. di suru sama turu samay doom. macha allah comme ni mu ko waxee rek yàlla na yàlla def ba ëllëg yonent bi ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne day tiitaroo
ci askanam. en tout cas May ñi ngi lay sant di la gërëm parce que léeg-léeg wax dëgg yàlla ku di jullit rek di seetaan émission bi macha allah sa xol sedd na sa xol yaram daw na parce que sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci ñun ñu bëgg ko di ko déglu di ko jéem a roy kon nag yal na yàlla nangu koor gi yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan May maa ngi lay gërëm di la sant parce que sànq junj naa ko ñu ne culture religieuse bi dafa am solo lool te RTS2 dana ci ñëw xuus ci bu baax ci émission Ramadan bi May jërëjëf Yaxam xam naa ne lu duuf ci nag li yëpp du xaj ci cin ni xanaa ñu am dara rek luñ ci coftal loo xamante ne dañ ko siy dolli ci tàggkatu rasulullah yooyu sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ko doon wax sànq tey waa kër Seydi Jamil yi teew fi ci biir reportage bi ñu gis ci ñi nga xamante ne ñooy waa kër Abdou Khadir Jeylaani ci reportage bi gis nañ ci waa kër Maulana Cheikh Ibrahima Niass ci biir reportage bi gis nañ ci itam ki nga xamante ne mooy suñu mag Doudou Kend bokk ci waa Tiwaawoon loolu lépp muy richesse ak valeur boo xamante ne vraiment fierté la te dañ ko war a ndamoo wante muy loo xam ne nag ñoom dañ ko doon ndono la parce que jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom am na ñu ko doon tagg ndax ci suñuy ëtt sëriñ fa ñu yaree danañ dégg naan daan na toog ba ay jamono ne ay waay ana kan moo may tagg ana kan moo may woyal ku ci mel ni Kaab mu jug taxaw woy wax lu baax ak lépp loo xamante ne vraiment gis nañ ko ci xar kanamam gis nañ ko ci doxalinam ñu dem tamit ba gis ki nga xamante ne mooy Mouhamadul Bouseyri ku wax Bouseyri nag moom a xel yëpp dem ci li nga xamante ne mooy mawlid bi bu gàmmu di ñëw bayit boobu nga xam ne bind na ko mu feebaroon tëdd tàmbali koo bind mu dem ba ci biir mënatu koo àggali mu forcé après ci ay mbir yoo xamante ne mënuñu koo wax ci biir télé mu ñëw ba nga xamante ne sax ci bind boobu noonu ak bayit boobu noonu mu dem ba jëlee ci wér bu nit bu feebaree ba tëdd sax ñu koy wax naan ko nay faral di jël loolu di ko jàng je pense que ne bëri na comme ni ma ko waxee li duuf ci nag li yëpp xajul ci bi dañuy joxe rendez-vous rek prochainement ci yeneen numéro yi xam naa ne mun nañ fi fanaan di waxtaane sallallahu alayhi wa sallam waaye di fàttali téléspectateurs yi nag nekk Ramadan semaine bu jot RTS2 dina ci ñëw ak yéen ci biir loolu nag ñu ne éducation religieuse dafa am solo ci biir loolu ñu ñëw ci littérature parce que nag tout tànk yi dañ cee am wàll bu mag parce que ci ñoom la ñu war a démarrer ak ay téere yu am solo jàngal leen seen diine mbokk yi madame Cissé Kodou Mohamed day ñëw ak ñun ci li nga xamante ne bi moom mooy littérature religieuse pour les enfants mbokk yi ñu dem dellu si waat asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ñëwoon tey di leen expliquer conceptu Iman Store librairie religieuse dédiée aux enfants dañu seetlu ne nit ñi duñu lire lu bari mbirum ay religion et surtout duñu jàngal suñu doom yi duñu teel a jàngal suñu doom yi diine wut ay livre yoo xamante ne xale yi dinañ si mën a jàng di fowaale en même temps xam seen diine Ramadan mi ñëw na nit ñi dinañ mën a xool thématiques yi ak jeux de société yi mën ko utiliser comme niñ ko gisee ni am nañu par exemple les histoires des prophètes racontées aux enfants on a aussi les livres qui expliquent la zakat par exemple comment apprendre le Coran de façon ludique vous pouvez voir à l'intérieur ou par exemple c'est expliqué très clairement en français et il y a aussi les paroles en arabe ay jeux de société aussi yoo xamante ne ni pour xale yi yoo xamante ne ni genre ay questions réponses la des petits jeux yoo xamante ne ni ay questions dañuy laajte nga tontu am na yoo xamante ne ay sourates par exemple Yassine en poche am nañu aussi ay livres pour mag comme les nobles caractères le Coran et les femmes la vie future après la mort la sexualité mode d'emploi islamique am nañu aussi ay guides pratiques par exemple pour Umra yeeg Aji des livres pour expliquer la prière aux enfants pour le moment ñun c'est des auteurs yoo xamante ne nii à l'international la li ñu gënaloon mooy mu amoon ñu ko doon def fii suñu réew ñu mën ko jëlee ci ñoom ndax même booy seet ñun fii islam confrérique la ñu am suñu mënoon am livre yoo xamante ne nii dañu koy bindal jagleel ko Seydina Limaamu maam Borom Touba maam Alaaji Malick suñu amoon livre yoo xamante ne ci ñoom la ñuy wax ñu expliquer ko simplement suñuy doom dina gën a yomb ci ñun daal ñu boole ko waa ak yu Seydina Muhammad yi moo ñu doon gënal defe naa ne presque ñëpp dañuy jël seen doom yi
ou ñu dugal leen daara ou ñu wut maître coranique wala yaa seyda wala oustaz buy ñëw sa kër di ko jàngal xale bi. mais des fois du doy xam-xam bi du la doyee ndax xale yi dañuy jàng xëy na école temps bi ngay am du la doy daal. li doon gën mooy yow tamit nga wut sa bibliothèque, maanaam ay livres yoo xamante ni sa biir kër xale yi dinañ ci mën di gëstu dem di ci xool daal. loolu moo doon li gën daal. رمضان مبارك لكل مسلم. waaw dafa mel ni nag madame Cissé c'est vrai que nag xale boo buggee def dara ci moom da ngay teel a commencer te dafa mel ne ci biir loolu téere yi daf ci am solo parce que dama ci dégg lu am solo parce que xam nga RTS2 dafa choisir ñëw ci tarixa yi mi ngi koy wax sax c'est-à-dire que bu ñu amee suffisamment de téere yoo xamante ne bi mi ngi wax maam Limaamu Laay laayeen yi xale yi danañ ci mën a xam maam Borom Touba danañ ci mën a xam maam Maodo Malick danañ ci mën a xam donc defe naa ne téere yooyu koddu dafay baax ñu fësal ko am na solo torop. La rubrique littérature ci seen émission Ramadan sur la RTS2 ñu tàmbalee ko nag ak tout tànk yi parce que effectivement comme ni nga ko xamee habitude lire ci xale yi lañ ko war a dañ leen ko war a inculquer dès le bas âge mooy tax ëllëg mu nekk mag bu bëgg lire parce que léegi lu ñu seetlu mooy que ni mag ñi bëggatuñu lire torop te ci livre yi nga mën a am yenn xam-xam yi parce que comme ni nga ko waxee mën nañ ci jàng la vie du prophète mën nañ ci jàng dundu nit yu tedd yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal bàyyi fii it seen leer donc comme ni mu ko waxee dafa nekk ay livres yoo xam ne dañ ko jiggaani bitim réew donc mu nekk ay dessins yoo xamante ne si dafay illustrer yenn histoire yenn yi donc mu ne bu fekkoon ne am na par exemple ay sénégalais yoo xam ne dañoo bëgg a jàngal xale yi kan moo nekkoon Serigne Touba kan moo nekkoon Maam Alaaji Malick kan moo nekkoon Baye Niass ak mag ñu tedd ñoo ñu fi nekkoon à travers des histoires très simples des textes très simples ak tamit ay illustrations maanaam gox yi ñu nekkoon ak yooyu doon na ci baax pour xale yi gën a xam mag yu tedd yooyu ñoo nekkoon ñan kon loolu mu nekk loo xamante ne si on espère que dina nekk soññ boo xam ne ëllëg ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na wàll bi dinañ ci def ay livres mais aussi yaa xam pour wane ne que mi ngi ubbi brèche pour yeneen rubriques yi comme quoi que littérature religieuse am na aussi ay livres yoo xam ne day wax ak mag yi dem na ba ci sexualité di gis nga ko lan la ci l'islam wax dem na ba ci aussi mag ñi naka la ñu war a nekkee jabar naka la war a mel borom kër naka la war a mel kii liggéey si kër gi ci liggéeyukaay bi naka la war a taxawee ki nekk si askan bi naka la war a taxawee loolu yëpp mi ngi ci livre bi. waaw parce que tout simplement madame Cissé defe naa ne dañ ciy d'accord ñun ñëpp ñu ne alxuraan dafa nekk téere bu nga xamante ne bi macha allah lépp mi ngi ci biir donc le seul problème que ñun ñu war a mën a am en tant que jullit mooy dañ cee gëstuwul te yàlla dafa ne jàng leen jéem leen a xam leen seen bopp xam ma mën maa jaamu na ma ko war a jaamu jërëjëf waay yaa xam kon mu nekk lu am solo tey dama xaw a aalu nag parce que macha allah ku tudd sallallahu alayhi wa sallam suñu xarit yi dugg ci ni ñu ci war a duggee man damay bég te xam naa ne ñi seetaan macha allah ñoo ngi bég bu baax a baax kon nag kooru jàmm ak salaam rek ci Sénégal may danaa ñëw ak yow bu ma lay tàggoo incha allah koddu dama lay gërëm di la sant parce que nag ramadan bi dafa am ñeneen ñu nga xamante ne bi ñoo ngi yegg si suñu plateau te di am toujours lu am solo loo xamante ne bi ñoo ngi koy indil gërëm naa la sant naa la baalu la ak encore une fois di la souhaiter encore une fois un bon mois de Ramadan kon nag yaayu Mohamed à tout à l'heure bu ma waxee tout à l'heure mooy beneen émission yaa xam vraiment ma lay remercier et j'adore ta polyvalence c'est vrai franchement donc machallah daal laa lay wax di la ñaanal koru jàmm di ko ñaanal ñun doon seetaan ak ñi ma bokkal plateau Karine nee na dinañu jàppale moom tamit ma koy gërëm bu baax a baax di leen jox rek rendez-vous samedi prochain pour yeneen gëstu ci biir askan bi ci weeru koor bi yaa xam si tu permets rapidement may remercier ki nga xam ne moom moo ma habillé tey mu Manding Mori Couture madame Dieng Madeleine elle est joignable au 77 644 77 58 nekk zone B rue 111 voilà merci à tous et à toutes et très bon mois de Ramadan merci beaucoup madame Cissé di gërëm suñu xarit bu baax a baax Karine Joannel tey la nga ñu indil ci intoxication gis nañu ko di la jox rendez-vous yow tamit la semaine prochaine ñu àndaat ak téléspectateurs yi pour yeneen i conseil mu am solo ci weeru koor bi Karine jërëjëfati
jërëjëf yow it yaa xam parce que vraiment Ramadan bi moom. dugal ci ku tudd Karine Joannel moom. loolu il faut nga mën ko. fii Sénégal la xewee. Sénégal la xewee en tout cas c'est un plaisir. di partager plateau bi ak yéen maa ngi ciy jàng lu bëree bëri. te je pense que lii ku nekk war na ko mën a expérimenter. di leen wax ne effectivement samedi dinaa ñëwaat indi fi beneen xeetu conseil. ci côté santé. bu boobaa nag ay feebar nag la ñuy commencé dugg si. ñi am yenn xeetu feebar yi naka la ñu war a passer Ramadan bi. bu boobaa nag ngeen sànni ci seen baat. mais vraiment merci beaucoup. C'est moi. Merci à tous bon ñun chorale la ñuy wax. waaw fii daayira la ñuy wax. waaw vraiment seen woy yi moom. macha allah dugg na ci xol voilà may remercier rek Camarine mi nga xam ne moo fi jaar. macha allah ku ko bëgg a woo nag. def 33 825. 95 25 donc à samedi prochain. Inch'Allah ça a été un plaisir Karine ñu ngi lay gërëm di la sant waaye nag di sant bu baax a baax suñu xarit madame Guèye Maymouna Sy parce que Maymouna la nga ñu indil tey dugg na ci xol yi tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp kontaan nañu madame Guèye fas yéene la retrouver ci nga xuus nag toujours ci culture religieuse bi jërëjëf Maymouna. merci beaucoup Yaxam man itam maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun tey ci émission Ramadan bi amoon mbégte nag partager plateau bi ak sama naataango yi ak tamit suñu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi bàyyeekoo ba waa kër ba fële Fass Seydi Jamil ñuy sant di gërëm bu baax a baax tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci solo yi may sant ki nga xamante ne mooy Modou Fall mu ngi nekk Cité Port boru HLM numéro téléphone am di 77 572 06 91 77 572 06 91 yaa xam sant naa la gërëm la bu baax sànq nag dafa am lu ndaw rek lu ma bëggoon a dolli ci li Mama Codou indi woon ci xale yi muy li jëm ci wàllu livre yi dama doon wax naan am na ay initiative yoo xam ne commencé nañ ko woon te jotoon nañ leen invité sax si tam-tam waaw ak ñoom Cheikh di expliquer livre par exemple la Salatou Fatiha expliquer aux enfants ak suñu naatangoo Assane Boub si Bamba Mété Conté ñu présenté ko sous forme de bande dessinée am na solo bu baax kon ñu sant ñëpp gërëm leen bu baax may mun a kontaan nañu ci yow waaye nag kontaan bu baax a baax si sunu téléspectateurs yi di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal jàmm ak salaam mbokk yi ma dem dellu si waat recevoir beneen équipe toogani nag ak suñu tonton Lamine Ndiaye ñu dem dellu si لكل مسلم waaw dañuy kontaan nag mbokk yi di recevoir beneen équipe parce que nag Ramadan dañ ko fas yéene yaatal fii ci RTS 2 di leen fàttali nag ne yéen a ngi ñuy jot ci canal 5 bu TNT mbokk yi nag may am mbégte lool di nuyu tout d'abord la grande Saint-Louisienne na ma ko faral di waxee muy suñu xarit yi di Khady maa ngi lay nuyu di la baalu ak bu baax a baax di la souhaiter un très beau mois de Ramadan dalal ak jàmm ci plateau Ramadan. merci Yaxam maa ngi lay nuyu man tamit di la fay di la baalu ak ci weeru Ramadan bi ñu jublu di nuyu mbokku téléspectateurs yi ak ñi ma fi fekk ñëpp ñoom tonton Lamine ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen baalu ak di leen déwénati si weeru koor bi ñu jublu te yàlla defal ñu si jàmm defal ñu si sutura luñ ci mënti ñaan rek yàlla nangu ko mu ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin xam naa ne nag bon plan ba nga ñuy indil Khady Didi incha allah dana neex suñu xaritu téléspectateurs yi danañu dellu si ak yow dans quelques instants est-ce que xam nga Khady li tax ma commencé ak yow parce que man téléspectateurs yi xam nañ ne léegi man mënuma reetaan damay yooxu te nag wax dëgg yàlla dama defewoon na ci weeru koor gi ndax xiif gi Aïcha dina nu xaw may jàmm mais Aïcha may nu jàmm fenn même man mi yaa xam loolu laa yaakaaroon mais jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo moom déjà man tiit naa si ndax mun ma boole xiif ak ree non man Khady gisoo damay essayer fas sama kanam si Aïcha nuyu ko jàpp sama ñàmb salaamaaleykum Aïcha nag Aïcha socc bi pour lan la tamit yaa xam waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen nuyu di nuyu ni ma bokkal plateau waaw di la baalu àq tu as intérêt j'ai pas fini yaa quoi di la baalu àq waaw di la ñaan koor bu sell di la ñaanal pas di la ñaan parce que booy ñaan nit bi da nga koy ñaan ci demande di la ñaanal waaw di la ñaanal waaw koor bu sell yàlla nañ ko bokk amin ak téléspectateurs yi waaw ak ñëpp ñeen nuyu di ñu ma bokkal plateau léegi sama socc bi ci émission yaa quoi socc day am mesure non lii weeru koor bi yëpp laa koy soccu ah d'accord mu tay mu gudd nii aha yow nooy soccoo sax ma xool
soccu la daal. xaw ma nag ban raasu soccu la waaye soccu la. tonton Lamine tonton Lamine Aïcha tonton Lamine doy na waar dama defoon bu xiifee. dina régler mais daal vraiment aywa. dama yaakaar ni socc bi mu yore mooy soccu kayaafi. soccu. soccu kayaafi boo ko soccoo da lay xiifloo. da lay xiifloo Aïcha di nag ñëw ak yow ci vraiment humour parce que tamit loolu dafay am solo ci week-end bi saa su ne ñoo ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax ci sa teewaay waaye nag di dalal jàmm la belle maman Dieyna ma koy faral di waxee maman dañuy kontaan vraiment ci sa teewaay waaye nag maman xam lu ma jaaxal man dama defoon ne maman daal ay affaire de lekk yooyu du sa affaire ndekete maman affaire de lekk la waaye nag bi yoon def nañu comme dañuy woor naa leen indil laax ak fonde te dégg naa ne nag ku mën a araw nga maman maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. maa ngi lay fay yaa xam nga weeru koor amul lu gën a am solo lekk. amul lu gën a am solo lekk de ndax bu ñu dogee dañuy baaxoo di xool li nga xamante moom moo nekk suñu xel. ci journée bi ñu daal di koy dogee. donc la RTS2 nag ne moom du ci des ginnaaw benn yoon. dafay accompagner téléspectateurs yi wan leen yan façon lekk moom moo gën ci ñoom ci weeru koor bi. ñu leen di nuyu nag di nuyu ñi ma bokkal plateau tonton Lamine maa ngi koy nuyu. di ko jox wàccuwaayam di ko jox cëram. di nuyu aussi jàngkat yi ma fi fekk. waaw donc voilà quoi loolu daal moo tax tey weeru koor bi ñu ñëw indil leen ay plat yu mucc ayib yoo xam ne ku ko lekk li ñuy wax xër ñeññe maanaam nga lekk dara ba pare si guddi ci boo xëyee si bëccëg bi muy dellu si waat loolu du la dal xër ñeññe nga wax comprendre naa fi ngay waxee en tout cas kontaan nañu bu baax a baax maman Dieye mbokk yi ñu ñëw nag dem xool lan la ñu Aïcha indil tey ci wàllu humour fii ci plateau Ramadan xam naa ne bu ca kanamee dinañ dellu si waat ak tonton Lamine ak suñu jàngkat yi nga xamante ne bii wallaay kontaan nañu ci ñoom mbokk yi ñu dem dellu si waat لكل مسلم عشقك دريني عمري وعشقك دريني يا راني سوفري بلا بيك انتي. Tu manges quoi toi pendant le ramadan? On mange des briques. Des briques? Ouais, des briques, ouais. C'est pas lourd ça? Des briques, mon frère, des briques. Des briques. Ah, des briques de jus. Bah ouais. Vas-y, tais-toi, je vais t'envoyer un pavé dans 2 minutes. Arrêtez de parler là, c'est le ramadan, il faut se faire de l'argent. Guisé. Wesh les mecs, vous avez entendu le nouveau Booba là? Il y a de la meuf dans son clip. C'est un ramadan, mon frère, wesh. Ramadan. Vas-y, casse-toi, qu'est-ce que tu me racontes toi? Vas-y, bouge de là là. Cette année, le ramadan il est hardcore hein, ici. Hein. Mais imagine-toi Zino au bled. Eh vas-y, Zino là? Zino? Bono ça, vas-y, laisse tomber. Je lui dis un truc, attendez, là on est en France, il faut se faire de l'argent. Il y en a qui se font de l'argent sur notre dos, c'est un truc de ouf. Mais non! Mais si, regarde, attends. Tu vois là? Pas ce côté-là, Sinoc de ce côté-là, attends, en plus toi t'as 20 euros, toi t'es. Des bits 20 euros sur notre dos! Mais c'est encore pire, eux ils ont plus d'argent. Moi je vous dis, il faut faire quoi? Il faut se faire des thunes. Moi je te le dis. Il faut faire des thunes dans le rap. C'est maintenant qu'il me faut des thunes. Il est parti dans une impasse ton pote. Il est parti se baigner? Moi je vous dis, venons, on commence un texte. T'es chaud? Ouais, ok. Ça date que j'ai pas mangé de date. Ouais. En ce mois du ramadan. Ah, attends. Quoi qu'il y a? Ramadan. Hey, oh. لكل مسلم. waaw Aïcha dégg naa nag ñuy rab ci Ramadan bi waaye nag dëgg la nag date bi daf ci am importance muy tàndarma ji nga xamante ne bi wax dëgg yàlla moom la ñuy faral di dogee léeg-léeg nag am nañu choix bu tooy bi wala tàndarma bu wow bi am nag léeg-léeg lu ñu ciy jiital laata nag ñuy lekk tàndarma bi pour dog Aïcha daal doy nga waar daal. sooy dog. waaw dafa ànd ak cérémonial. dëgg la. da ngay jàpp xam nga. waaw tu fais tous les processus. waaw nga waaj a dog. tàndarma bi nag ñëwul. tàndarma bi ñëwul. non une fois ça m'est arrivé yaa xam man dama lay wax li ma dal. waaw xam nga sa processus nga jàpp ñëw toog. waaw mais il faut nga dog ak tàndarma. waaw l'affaire a disparu. déedéet. oui laaj ma ni ma dogee. loolu ndox. lu may def. non t'as pas le choix. j'ai pas le choix donc c'est important. weeru koor gi ñoom Khady ak ñoom Mama Dieye. waaw. préparer table bi. préparatif table bi ça prend au moins 10 minutes. waaw mooy comme genre table bee rek ñu. voilà table bi nekk c'est important bu leen ko fàtte. waaw tàndarma bi il faut mu nekk ci table bi.
très bien alors tonton Lamine gis nga li nga xamante ne bi Aïcha indil nañu ko alors c'est vrai que nag mois de Ramadan bi léeg-léeg nga gis vraiment ay ku mel na rappeurs yi nga xamante ne bi ñi ngi ci rap waaye di ci indi ay mbir yi nga xamante ne bi daf cee bokk sànq ñi ngi ñuy indi li nga xamante ne bi moom mooy tàndarma mu mel ni Dakar gis nga nag tàndarma ji partout mi ngi partout marché yeeg waaye ci tali bi ñu ngi ci partout donc Aïcha wax lu am solo parce que dafa bokk ci suñu culture ñun su koor jotee vraiment cérémonial la c'est-à-dire que ñi ngi teg taabal yi nit ñaa ngi jaabante xale yaa ngi jaabante vraiment mu nekk ay moment yu extraordinaire yu nga xamante ne bi jullit yi macha allah dañuy àndandoo nekk benn toogandoo waxtaanandoo mu am solo waaw bu leen neexee dogee benn waaw wala nga dogee ñett faw mu tóol man de damay def lu bëri nag man moi totalement c'est 15 hein. te nag sopp nañ ci ni ko Mouhamadou Rasoulillah daan defee sallallahu alayhi wa sallam moom danaan seex benn tàndarma rek daanaka daal di jublu julli macha allah parce que moom ak timis dañoo taqaloo alors foofu nag ñu ci bari dañ naan man damay dog ba pare bi parce que timis dafa gaaw dëgg la donc li ñu wax jullit bi moo di benn tàndarma mun ngaa muñ li ci des ku woor kay ba ngoon jël sa benn tàndarma wala taxaw nag daal di julli rapidement dellu si ci tàndarma ji loolu mun naa ne en tout cas tonton Lamine nag mu mel ni ñi nga xamante ne bi ñoo toog ak ñun tey faaw mu am feneen fu ñu génnee ak ñun ndax mbokk yi tey tarixa cheikh tarixa tijaniya tey ñoo aaye waaye nag bu leen fàtte ne ci koor gi dinañu ñëw ak yeneen i tarixa seq ak ñoom waxtaan ñëwaat ci yeneen yu nga xamante ne bi wax dëgg yàlla mbokk yi dina leen intéressé bu baax a baax ci weeru koor gi seen émission Ramadan fii ci RTS 2 kon nag tonton Lamine ma joxaat la kàddu gi nga joxaat ko rek suñu xarit yi parce que nag wax dëgg yàlla sànq daal yëngal nañu tuuti ndax wax yi dem na ba ci biir xol yi fi ñu dugg sax dafa sori woon man xaw naa jóge fii rek daal di tag ci gaw parce que Mouhamadou Rasoulillah ku koy tagg de bànneex lay def ci man boo xam ni surtout que nag ma nekk trondoom defe naa ni bànneex rek lay duy kon nag Cheikh bismillah فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا أيوة هو سيدنا فالعز لنا لإجابته يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته يا رسول الله فمحمدنا أيوة هو سيدنا فالعز لنا لإجابته يا رسول الله أسوبنا من تلأتي وليل دجا من وفاته فمحمدنا صلى الله عليه وسلم هو سيدنا فلا عز لنا بإجابته محمد من فاق رسلا فضلا وأولى فاق رسلا فضلا وأولى أدى سبلا لدلالته فمحمدنا هو سيدنا فلا عز لنا بحجابته كنز الكرم مولاني محمد الأمين كنز الكرم مولاني قويته كنز الكرم مولاني أمين هادي أممي لشريعته فمحمدنا هو سيدنا فلا عز لنا لإجابته
waaw mu mel ni nag wax dëgg yàlla xol yi seddati na maman sànq maa ngi koy wax nee naa daal ku ko amagul na nga ko jéem a def waaye man am naa Mohamed am nga Mohamed ma bàyyi la nga sànni kàddu ci vraiment way yi dugg ci xol yi nga xamante ne bi ñoo ngi koy am fii ci RTS 2 émission Ramadan Mama Dieye. waa dëgg la yaa xam nga am Mouhamed ci sa kër rek naataange la. macha allah xol bu sedd la saa yoo xëyee janook moom rek. xam nga da ngay féex daal. dëgg la donc yàlla ñi ko amagul yàlla na leen ko yàlla may. di ñaan ñun aussi ñi ko am yàlla taas leen ci barke seen turandoo. macha ñu allah gudd fan lool nag ba jëriñ seen ay waajur. amin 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 mbokk yi nag dañuy ànd dans quelques instants ak suñu xarit Khady Didi parce que Khady Didi dafa ñëw ak ñun ci bon plan di fàttali nag ne bon plan mën ngeen dem service commercial bu RTS 33 849 13 25 ndax ak Khady fu ne la mën a dugg ak yéen Khady tey nga ànd ak ñun ci ku nga xamante ne bii macha allah buñ la gisee ni nga toogee nii macha allah ni nga rafetee nii vraiment xam ne lu yu bakkane lay def te nag dafay ànd ak li nga xamante ne bii moom mooy Ramadan Khady Didi. dëgg la yaa xam dama demoon seeti ki ñu naan Mistura boutique am ñu ngi koy tuddee Mistura Sénégal mi ngi nekk Point E. waaw li tax ma dem fa dañu nekk ci weer bu am solo muy weeru Ramadan donc weeru Ramadan boo ko déggee donc war nañu jéem a changer ni ñu doon solo di ko gën a yiwal certes sax tous les jours noonu la ñu war di solo mais comme weer bi moom weeru promotion la comme niñ koy waxee nañ ci profité di sol bu jot pour bañ a yàq kooru ñeneen ñi loolu moo taxoon ma dem seeti ka te foofu ku fa dem ku nekk di nga fa gis sa bopp muy kuy def hijab muy ku deful hijab boo fa demee di nga fa am ay solo yu rafet yu jot yu yiw surtout yaa xam surtout kuy liggéeyi wala ngay dem fu la neex boo fa demee di nga fa gis sa bopp en tout cas daal la nga sañ see Khady rafet na waaye nag am na yeneen yu nga xamante ne bi mbokk yi dañuy ànd ak Khady Didi ak équipe am dem xool yi dellu si waat ci plateau Ramadan RTS 2 لكل مسلم man nag artiste de la nekk may def rubrique bon plan dama gis seen page ci Facebook bi mais j'ai vu que da ngeen di def ay yére rafet ba pare yére dafay jot yiw te comme dañ nekk weeru Ramadan xam nga il faut ñu changer ni ñuy solo loolu moo taxoon nag ma ne tey xam nga ñëw seet si Mistura xool ban kii la ñu indil ban gamme la indi ci kii bi ci koor gi pour jigéen ñi. Ok. Donc nous avons la nouvelle collection qui est arrivée récemment. Attendez, je vous montre. Nous avons des tuniques, des pantalons à bas large avec des imprimés fleuris vu que c'est tendance pendant le printemps. On a aussi un arrivage de plusieurs couleurs comme le bleu, le rouge, le vert kaki. Et oui, voilà. Nous avons aussi des accessoires au cas où vous voulez... D'accord, accessoirisés. Exactement. Votre... Ici, nous avons les tuniques un peu plus légères. D'accord. Donc, comme il fait chaud, c'est vers ces tuniques-là que vous voulez vous tourner. D'accord. Et puis, elles sont vraiment simples, vu que le mois de Ramadan, on évite ce qui est chargé et tout. Oui, surtout. Et nous avons aussi ce modèle qui est arrivé avec les pois. D'accord. Et les pois sont revenus à la mode, du coup. Oui. Voilà. C'est joli. Avec les fleurs. Est-ce que vous avez un certain modèle en tête? Bah, vous avez des robes, par Exactement, c'est pas Alors nous avons ce type de robe-là, la robe typique Mistura avec le bas plutôt évasé. D'accord. Et celle-ci, en fait, c'est une combinaison avec le bas en pantalon. Large, oui. Oui. Nous avons aussi d'autres avec des imprimés un peu plus chargés, mais le modèle reste simple, avec le petit bijou que vous pouvez enlever si vous voulez. Et voici les nouveautés. Voilà, les robes classiques qui viennent avec la petite ceinture, comme ça vous donne une belle forme, une petite taille. Et nous avons aussi ce modèle-ci, beaucoup plus simple. Et en fait, il faut juste accessoriser avec un foulard de couleur, d'une couleur plus claire. Et voici les foulards que nous avons. Nous avons soit aussi des foulards légers pour la vie de tous les jours. D'accord. Et voilà. Donc, disons qu'à Mistura, on va bien s'habiller alors, surtout pendant le mois de Ramadan. Et les prix? Les prix varient entre 40 000 et 25 000. Donc, nous pouvons faire des réductions, surtout pendant le mois de Ramadan. Et je vais vous montrer les sacs. Donc, nous avons différents sacs ici de marque importés des États-Unis.
comme Michael Kors et Hermès. Et en plus de ça, nous avons eu un arrivage de maquillage, ce qui est une nouveauté dans la boutique. Donc nous avons du Fenty Beauty, la marque de Rihanna. Exactement. Nous avons aussi des faux cils, des pinceaux. Et si vous ne savez pas trop comment vous maquiller, vous pouvez venir et on va vous aider, on va vous montrer chaque étape. D'accord. Donc il y aura le maquillage, les accessoires et l'habit. Il dit qu'il a beaucoup changé, même si il m'a trahi et qu'il est prêt à se ranger. Mais je n'ai pas envie. Passer ma vie à me demander si c'est vraiment fini parmi tous ceux qui ont tenté. Pourquoi je l'ai choisi? حبيبي القلب محتوجك انا برضو اللي بلدك زودت عذابه في غيابك والبعد له نهايه حلفتك تيجي ايه عيني اللي هنا سيني انت كده ليه خليك على طول قصاد عيني وربيني وكفايه ويلي ويلي يابا ويلي يابا يابا ويلي ويلي يابا ويلي يابا يابا ويلي ويلي يابا ويلي يابا يابا ويلي ويلي يابا ويلي C'est une très bonne journée et passez un très bon ramadan. Merci, merci. رمضان مبارك لكل مسلم. waaw c'est vrai que nag muuraay bii nga def nii musóor gi waaye nag muuraay bi nga def sànq Khady rafet na mais xam nga lu ma jaaxal yéen ñi ñuy seetaan mooy RTS 2 mooy chaîne boo xamante ne bii c'est vrai que c'est culturel et sportif mais lu nekk a ngi fa c'est-à-dire Mama Dieye léegi toogkat la léegi ñoom Aïcha sax ay mannequin la ndeysaan ak Khady di lii nekk na lu doy waar mais daal mooy polyvalence bi Codou doon wax sànq Khady dañuy kontaan nag parce que vraiment sànq ñoo ngi la koy wax le Mistoura di def li tax nga indi ko dafa collé ak mois wu Ramadan parce que bu nekkee ci côté wàllu yëre tubaab daf koy indi def ko ba mu jot te ci Ramadan bi loolu la ñu soxla ak sax ci vraiment lu dul Ramadan parce que julit loolu lañ ko comme li ma la wax sànq rek waaw comme li ma la wax sànq rek di la ne ñii sax la ñu war di solo saa su ne mais comme xanaa rek ñu bàyyi noonu yàlla xam na waaw moo tax nag ma demoon si Mistoura comme ni nga ko waxee Mistoura ku fa dem rek di nga fa gis sa bopp muy ñi di def hijab muy comme man ak yow ñi xam ne defuñu hijab sax buñ fa demee dinañ am ay colko yu rafet yu jot yu sell ba pare di nga ko mën a accessoiriser comme tey fulaar bii ma def foofu laa ko jëlee collier bi foofu laa ko jëlee boo demee loo jënd rek di nga am loo ko booleel wan na la ko nee na saag yaa ngi fa maquillage sax am nañ ko ba pare yére boo ci jënd rek mën nga ko booleeg sa fulaar mën nga ko booleeg tamit sa chaîne bu rafet foo génn dinañ la xoolaat ndax di nga sañse bu rafet bu yiw bu sell parce que ñun sénégalais dañoo rafet ba pare loolu yàlla loolu ñun la ko defal macha allah donc luñ ci yokk rek dañuy gën a jekk kon xanaa damay naan rek sama mbokku jigéen ñi ci weeru koor gi dem leen ngeen seeti Mistoura ku fa dem rek di nga kontaan. Très bien alors Khady ñu joxe xëy na adresse numéro de téléphone bu Mistoura mi nga xamante ne bi mi ngi jaay ay yére yu rafet xanaa rek ku bëgg dem si Mistoura da ngay dem point E ñi ngi point E ci wetu police point E bi numéro téléphone am di 78 472 53 03 ku
ku mu neex tamit mën nga dugg ci page Facebook am mi ngi tudd Mistoura Sénégal soo fa demee daal yaa xam di nga am li nga fa bëgg te elle est ouverte du lundi au samedi de 10h à 19h lu ci gën a neexaan mooy boo ko woowee ne ko tel tenue laa bëgg bi nga xam ne ci Facebook bi nga ko gisee wala tey ci émission wu Ramadan bi mën nga ko woo mën nañ la ko livrer ba ci sa biir kër. Très bien alors Khady Didi dafa mel ni nag dafa am daal benn mbir boo xamante ne bi dañ koo xaw a daal Sénégal di ko tàmm di ko def muy ay pañe yoo xamante ne bi yu bakkane pañe bi xam naa ne damay ñaan pañe bi ñu indil ma ko bu ko defee laata ñu koy indi nag ma daal di continuer ci émission Ramadan parce que nag wax dëgg yàlla ku la seet si nga am noo def ak moom. waaw yaa xam pañe boobu yëpp xam nga loolu yëpp tam ci bon plan la bokk comme te ñun dañuy am ay invité saa su ne donc invité yi duñ leen bëgg bàyyee noonu ñu demee noonu xam nga comme lañ ne man ndar laa te ndar dafa xam teraanga donc bu ñuy dem il faut ma am lu ma teg seen loxo bu ñu demee ndogoo ko si jàmm ak salaam. incha allah xam naa ne ci cëppaandaw ga incha allah dinañu ñëw ak pañe boobu ak vraiment cadeau yi nga xamante ne bi dañu ko nar a baaxee ñoom Cheikh Ndiaye Jamil ñi nga xam ne ñu ngi fiy jàng macha allah jàng yu am solo waaye ma ànd ak sama xarit maman Dieye maman dama bëgg daal vraiment maman ñëw ak yow ci table bi nga xamante ne bi sànq ba léegi ñoo koy seen waaye nag faaw heure ndogu jot pour que nit ñi mën koo jëfandikoo kon nag ñi ngi gërëm Aïssatou ci teraanga gi ñu indil danañ ko joxe ba ca kanam incha allah maman nga ñëw ak ñun nag ci li nga xamante ne bi moom nga ñu indil ci wàllu gastro ci weeru koor bi maman Dieye. dëgg la yaa xam nga comme li ma la ko waxee rek tout à l'heure nee naa la weeru koor bi il faut que ñuy waxtaanee wàllu lekk bi mais lekk bi aussi dafa war a doon loo xamante ne dafa mucc ayib parce que moom moo ñuy tax bu ñu demee ba nga xam ne ci journée wu koor bi la du ñu sonn duñu am ay remontée gastrique parce que ñun ñëpp xam nañ ne diwlin bu bari bi ak épices yu bari yi daf ñuy sonal ci weeru koor bi. dëgg la loolu moo tax la RTS2 daal di ci ànd ak ay toggukatam ñu ñëw présenté ñu ay menu yoo xamante ne dafay am solo te nit yi dinañ ko mën a lekk te du leen indil du am benn conséquence daal ci seen biir ñu dem xooli élément bi ñëwaat ay ca mbokk yi ñu dellu si waat لكل مسلم salaamaaleykum man la Tabaski Sy tey nag dama ñëw pour wan leen samay dégustation ñoom laax ceeb ñoom fondé ñoom caakri ñoom araw ak yeneen feem autant mag ñi moom rek nañ daan jël suñu daan ndogu ñoom rek nañ daan jël di lekk waaw léegi nag ñun nag diñ ci indi suñuy feem yu bees arawu caakri bi moom mooy ànd ak soow bi رمضان مبارك كولي ريكوردز رمضان مبارك لكل مسلم شعر الذي فيها ينازل القرآن Happy Ramadan to all Muslims. même araw bi jarul yàq weeru koor bi moom foog ñu def moins de dépense araw bi mën nga ko jël utiliser pour caakri ak pour ngalax bi يا شهر رحمة وريحب بكر يا شهر رمضان def sa raisin def sa fruit confit nga xam ne man rimbi laa ko tuddee وقلبي قدس رمضان مبارك لكل مسلم شعر الذي فيها araw bi nag mun nañ ko defee pour laax mun nañ ko defee aussi pour fondé surtout bu am buy bi bu fekkee dañu bëgg fondé buy bi on aura besoin de araw sucre buy en poudre lait en poudre raisin la ak fruits confits fondé buy bi moo ngi nii léegi mu pare def naa ci araw bi def naa ci buy bi waaw pare na sax soo koy togg nag yomb na su ndox bi tàngee ba nga def ci araw bi da ngay jël poudre de buy bi nga mélanger ko segg ko ba mu baax bañ mu am ay grumeaux soo defee loolu ba pare nga ñulugaat ko ci loolu dong la bii la laaxu ceeb bi la ceeb bi ngay dëbb sànqal de riz bi nga jël ko
def ci meew nga yëngal ko nga def ko ni ngay toggee ruy nga koy laax di ko laax ba mu ñor après nga wàññi sa gaz parce que dafa gaaw a xam après su paree nga def ci beurre loolu rek la. رمضان مبارك لكل مسلم. waaw mbokk yeeg xarit nag dañuy gërëm vraiment maman ci li nga xamante ne bi indil nga ñu ko parce que nag weeru koor bu jotee maman li jëm ci laax li jëm ci ngalax li jëm ci li nga xamante ne bi moom mooy ay caakri dañu koy sopp di ko faral di utiliser li nga xamante ne bi moom mooy ci ramadan bi bien que année bi dinañ ko utiliser mais nag dañuy ciy gën a xuus maman fa nga toog daal gënaluma foofu du sa place mooy ca côté bële mooy côté bi lekk yi nekk waaye nag heure dog daf cey baax bu la dara naqari yaa xam fi nga bëgg rek foofu laay taxawee ndax jege tabaski moom daf may neex tabaski nuyu naa la fay naa la maman mbaa yaa ngi ci jaamu tabaski ñu ngi sant yàlla bu baax waaw suñu fi gisee gis nañ fi li nga xamante ne moom moo di laax gis fi laaxu ceeb gis fi laaxu araw mais gis fi ñoomin ngalax ak caakiri lekk yu riche yooyu nga xamante ni leen nii ñun suñu cosaan la dañ ko bëgg mais ñu bëgg a xam rek yow lan moo tax ngay defar yii nii ci weeru koor bi salaamaaleykum waa Sénégal. maaleykum salaam. salaamaaleykum waa plateau spécial Ramadan. man la si Tabaski plus connu sous le nom de Mame Boraké. maa ngi juddoo Dakar yaroo Dakar j'ai fait mes études à Dakar j'ai eu mon diplôme en aéronautique j'ai travaillé à l'aéroport bëgg togg rek daf ko sama biir xol moo tax ma indi leen yu neex yi. tabaski dafa mel ne weeru koor bi jàpp na la koor gi dafa xaw a saf moo tax wax ji xaw naa suufe su ko defee nga yëgal sa baat tuuti rek ñu gën a waxtaan nga wax ñu lii nii nag lan moo tax nga defar ko ak baax yi mu mën a am ci nit ki ak préparation bi sax gis nañ ko tout à l'heure ci élément bi mais lan moo la gën a motiver pour que nga ñëw dugg si yi ginnaaw bi nga amee diplôme yëpp. waaw gis nañu milieu urbain bi ñoom tàmmuñu di consommer les produits du terroir li ñuy utiliser yëpp di nga koy importé ma gis ni ñun on a un patrimoine culinaire riche et sain. Tout à fait. Pourquoi pas ma indi ko won ko nit ñi ñu valoriser ko moo gën ñuy jëli feneen di ko indi fii. aussi itam mu baax lool ci weeru koor bi. maman dafa mel ni daal produits locaux yi dafay am solo lool Aïcha mi ngi jéem a wax ak man parce que nag RTS dama fàttali nag maman toggaloog la. xadi diidi mi nekk fii kenn waxatu ko waaye Aïcha tamit ci wàllam demul ñu des Aïcha nga gis nag vraiment produit yi nga xamante ne bi ñu ngi ñu koy indil ci weeru koor bi ngalax fondé et cetera ñu moom ko waaye nag gën koo valoriser am ay mbir yi nga xamante ne bi dañ ko cee toftal daal mu gën a neexal li nga xamante ne moom mooy maaw de Ramadan bi parce que nag lekk gu baax da cee baax waaw bala la ñuy dog sax bana la ñuy dog Aïcha dog jotagul de dafa d'accord ok waaw bon comme jotagul waaw li gis nga suñu traiteur bi li mu indi dafa baax ci yaram pendant le mois de Ramadan dëgg la te Afrique de l'Ouest foo tourner soo demee Mali sunguf mine ngay gis soo demee Côte d'Ivoire soo demee Guinée-Bissau partout en Afrique de l'Ouest daal ku woor toute la journée et en général Côte d'Ivoire ni ñu dogee du ay date par exemple dañuy jël la bouillie de mil doge ko mais def ko ci lekket d'accord def ko ci lekket mu nekk lu am solo mais gis naa fi suñu table bi ay verrine verrine ou bien di ma gis du loolu déedéet xiif naa de maman kon nag ñu ñëw jeexal ak ki nga xamante ne bi tey plat yum ñu indil fale que ñu wone ko bu baax a baax ba noppi nag def ko nag ci ay barket jox ko ñi nga xamante ne bi tey macha allah kontaan ci ñoom ci tagg sallallahu alayhi wa sallam ñoom Cheikh Ndiaye Jamil dinañ leen ko def ci ay barket parce que comme heure dog jotagul ñu xam ne rek incha allah ndogu mi dana bakkane maman ñu jeexal incha allah ndogu bi dafay bakkane te lii lépp ngeen fi gis yéen a ko moom bu ngeen di dem dañ leen koy jox ngeen
yóbbaale comme ni nga ko waxee rek dog jotagul. donc dañuy joxaat kàddu gi Tabaski rek mu wax ñu lan mooy dernier mot ak lan lay wax sénégalais yi lan la ñu wax a gën a mën a consommer ba li nga xamante ni léeg-léeg moo di li ma wax tout à l'heure rek ay remontée gastrique ak yooyu noonu du leen sonal donc ma jox ko kàddu gi rek Tabaski. waaw maman gis nga lii rek diñ ci def notre valeur. mu mel ne moom weeru koor bi daf ko xaw a jàpp daf ko sonal. waaw donc Tabaski ñu dégluwaat la. waaw notre diñ ci def suñuy valeur ajoutée. ndax lii naturel rek la ak simplicité. très bien loolu rek la. waaw en tout cas maman ñu ngi gërëm ki nga xamante ne bi tey invité nga di ko suñu plateau bi yow itamit di la gërëm di la sant bu baax a baax maman xam naa ne ba ca kanamee laata ñuy terminer incha allah dinañu la bàyyi yow itamit nga remercier parce que sañse bi rafet na. waa ki may remercier nag du kenn ko dul Binta borom Ebeno Couture du ñu yàq kooru ñeneen ñi donc loolu moom moo tax ma dem seeti Binta rek mu jàpp ci robb bi ma ñëw sañse la ndax kontaan nga. kontaan naa bu baax a baax maman moom itamit faaw mu joxe adresse am parce que nag la mu ñu indil tey defe naa ne dina joxe adresse am bu ko defee ku ko soxla rek mën koo fekk foofu bu baax a baax maman. waaw ñun ñoo ngi cité Soprime tout juste derrière la Sonatel. numéro téléphone 77 508 72 50. merci beaucoup macha allah Sénégal dafa am ay mag yu baax ay mag yu daan wax yu baax waaye nag ki nga xamante ne bii mbokk yi ñi ngi koy waaj a gis nii dafa. neex ci xolu nit ñi parce que ñëpp ko boole bëggoon yal na yàlla yokk leeram mbokk yi ñu dem xool dellu siwaat muy ndénkaanewu Ramadan bu nga xamante ne bii ci cëppaandalu émission yi saa su ne dañ leen koy indil ci sunu ay chefs religieux ñu dem dellu siwaat لكل مسلم أن اتقوا الله dénkoon nañu ñun seen borom. ne suñu borom ne dénkoon na ñun seen borom. ña leen jiitu woon ak seen nit ña yow Muhammad. ña leen jiitu woon ak seen nit ña yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ak yow ak ñi nga àndal. ak yow Muhammad ak ñi nga àndal. dénkaane ba lan la. ne dénkaane ba lan la. an naka. an naka. ittaqullaha ragal leen yàlla. ittaqullaha ragal leen yàlla. attaqwa. sëñ bi nee na attaqwa. du. maay seetu Cheikhuna Tijaani. nee du maay seetu nee ragal yàlla du maay seetu Cheikhuna Tijaani. attaqwa du maa di maamu sallallahu alayhi wa sallam. nee at ragal yàlla du maa di maamu maay maamu sallallahu alayhi wa sallam. attaqwa du maa jur Abdallahi mu jur Muhammad. nee attaqwa ragal yàlla du maa jur Abdullahi mu jur Muhammad. attaqwa du moo di maay magi Abdullahi mu jur Seydina Muhammad wala maay rakkam wala maay. nee ragal yàlla du maay Abdullahi muy jur yoon sallallahu alayhi wa sallam wala maay maam magam wala maay rakkam. attaqwa du mbooloo mu bari. nee ragal yàlla kat du mbooloo mu bari. attaqwa du judd bu rëy. nee ragal yàlla du judd bu rëy. attaqwa du taar. nee ragal yàlla du taar. du néegum ndey. du néegum ndey. du moom adduna ak li ci biir. du moom adduna ak li ci biir. attaqwa. nee taqwa dëgg-dëgg. al imtisaalu wal ijtinaabu. nee mooy rek tere yem ci la yàlla yemloo ak seet li mu la tere. yal nañ ci yàlla yàlla nañ ci yàlla defal kàttan. zalika haddu taqwa. ne lii daal mooy dëgg-dëgg dayo tax ragal yàlla. yal nañ ko yàlla may leen. yàlla na ko yàlla may ñun ñëpp may leen. te kenn ku nekk na nga vérifiyaat sa bopp. ne kenn ku ne nag vérifiyaatal sa bopp. man miy wax ak yéen ak ñi teew ak ñi teewul ñëpp kenn ku nekk loolu war na la. ne moom miy wax ak ñun ak yéen ñi teew ak ñi teewul ñëpp kenn ku ne vérifier sa bopp war na. bëccëg ak guddi. ngay wax vérifier sa bopp rek bëccëg ak guddi. lu ngeen xam ci ku ñu wóolu ba dénk ko. رمضان مبارك لكل مسلم mu doon ndénkaane bi leen RTS di leen indil saa su ne ci Ramadan di leen ci ñëw ak ñeneen ñu nga xamante ne bi ñoom tamit boole nañ ne ñun ñëpp bëgg suñu xol yal na yàlla yokk seen leer ci biir loolu la ñuy nag jeexalee émission Ramadan di remercier bu baax a baax suñu xarit Didi Khady xam naa ne Mistoura ndax gis nañ ko ci image yi moom ngay remercier ñu bàyyi la nga joxe numéro téléphone am ba noppi nag daal di joxe cadeau yi nga xamante ne bi tey dañ ci jox suñu xarit yi Cheikh Ndiaye Jamil ak ñi mu àndal
nga xam ne vraiment macha allah lañ ñu fi defal ci sallallahu alayhi wa sallam def ko ci ay jàng ci tarixa bi defe naa ne nekk na lu am solo Khady jërëjëf merci. jërëjëf yaa xam xanaa rek may remercier Miss Toura comme ni nga ko waxee moo jaar si sañse bu rafet bi bu yiw bi mën ngeen ko jot si 78 472 53 03 léegi bu ma jógee si loolu rek xanaa ma jox sama pañe yi suñu jàngkatu rasulullah parce que ñoom kenn mënu leen fay loo leen defal rek da nga koy xeeb moo tax il faut ñu joxe ci ndogu bi bu baax joxe addiya ayca jógal Khady pañe ak ay plateau yoo xamante ne bi RTS 2 moo leen ko baaxee na mu ko waxee daal kenn mënu leen a fay waaye nag xaw a participer tuuti ci li nga xamante ne bi moom mooy ndogu bi Cheikh Ndiaye Jamil ak ñamu àndal kon nag yàlla na yàlla def ndogu jàmm ak salaam Khady jërëjëf may sant di gërëm bu baax a baax sama xarit muy vraiment Aïcha Touré Aïcha kontaan nañu si yow lool Aïcha ku gis yére bi nga sol macha allah dañu lay bàyyi nga daal di remercier tout simplement. koy topp. waaw koy topp sooy topp nit. waaw da ngay def ba mu baax. waaw léegi man damaa modèle. xam nga toi et moi on habille de la même manière à peu près. léegi man maa ngi remercier madame Ndiaye. moo jaar ci yére bu rafet bi. très joli oui. Son numéro de téléphone c'est le 77 630 75 15. très bien Aïcha plaisir de te retrouver la semaine prochaine. plaisir partagé ñu ngi gërëm maman Ndiaye moom nag jot naa remercier ñi nga xamante ne bi ñoo ko jàppale woon maman sant nañ yow tamit gërëm nañ la di la jox rendez-vous la semaine prochaine toujours ci émission Ramadan ci RTS 2 canal 5 bu TNT. merci beaucoup yaa xam incha allah noonu lay demee samedi bu jot incha allah dinañ leen retrouver waat semaine bii di ñëw waxtaanee ak yéen wàllu lekk rek. noonu la ñuy doxee mbokk yi man itamit maa ngi remercier bu baax a baax ki nga xamante ne bi fu ma toll rek moo ngi ciy jàpp muy Mariama Magasuba mi jaar ci sañse bi woyof lay def nag ci li nga xamante ne bi moom mooy Ramadan bi 77 634 44 11 ma nga nekk fële ca Padois Builders villa numéro H56 di gërëm ñëpp nag techniciens yi ñu àndaloon yëpp waaye nag xam nga ne ni ñuy terminer mooy daal di jubal ci sunu tonton Lamine Ndiaye parce que nag wax dëgg yàlla di nuyu képp koo xamante ne bi yaa ngi bokk ci tarixa bi Tijaniya waaye nag ci vraiment jullit yëpp ak foo ngeen mën a ne parce que RTS 2 fu ne aussi lay dem ci àddina bi tonton Lamine kontaan nañu ci yow lool macha allah yal na yàlla guddal sa fan ñu bàyyi rek suñu xarit yi ñu daal di terminer ak jàng daal bu neex parce que nag ci weeru koor la ñu nekk dañu koy sopp téléspectateurs yi je vous donne rendez-vous incha allah la semaine prochaine pour beneen numéro Ramadan. jërëjëf yaa xam. yow it yal na la yàlla fay ak ñi ñu bokkal plateau ñëpp ñu suñu jigéen doon ñu baax duñ def rek lu mooy jébbal kàddu gi Cheikh ngeen dem nag ci li nga xam ne ni mooy mujjeelu woy bi. ay Abdallahi mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya nampal nabi ndeke jirim la woon ya Rasulullah def leen ma ni seeni loxoy ca kaw a kaw bu kenn nelaw bu kenn yandoor ñu bokku way ya Rasulallah man ni ñu bokku way ya Rasulallah dama ni woon kenn bañul nabi loxo yi dama ni woon kenn bañul nabi ndekete yoo am na ñu bañ nabi ñooñu bañuñu nabi dañu xamul Rasulallah xamuñu kuy ya Rasulallah waaw képp ku ci ñaawal yonent bi danga xamul kuy Rasulallah waaw képp ku ci caricature yonent bi danga xamul kuy Rasulallah waaw Charlie ne connaît pas Rasulallah loxoy Charlie ne connaît pas Rasulallah waaw il connaît pas Rasulallah waaw s'il connaissait Rasulallah il allait honorer Rasulallah s'il connaissait Rasulallah il allait adorer Rasulallah wow, Charlie doesn't know Rasulallah wow,
Charlie doesn't know. Rasulallah. Charlie misunderstand. Rasulallah. If he really know. Rasulallah. He will do celebrate. Rasulallah. Bamba di Maudo. Maudoy Bamba. Bamba di Maudo. Maudoy Bamba. Waaw ku leen di fee wala danga xamul. Waaw Bamba di Maudo. Maudoy Bamba. Waaw ku leen di fee wala danga xamul. Waaw ñoo bokk menn maam ca maam Maram. ñooy ambassadeur Rasulullah. maneti waa wala ñu am lu leen ko may. waaw ti waa wala lu ñu am lu leen ko may. waaw ti waa wala ñu am lu leen ko may. mooy soppante bëgg yàlla ak yonent billaay teral seeni way jur jiital njaboot ma Mawdo xaritam Rasulullah. waa Tuuba de li ñu am murid yëngu leen Tuuba de li ñu am lu leen ko murid may. yëngu leen Tuuba de li ñu am lu leen ko may. mooy soppante bëgg yàlla ak yonent billaay teral seeni way jur jiital njaboot Maam Bamba xaritam Rasulullah. Maam Bamba xaritam Rasulullah. waaw Medina Baay Ñas ca Kaolack ñoom de li ñu am li leen ko may. waaw Medina Baay Ñas ca Kaolack ñoom de li ñu am lu leen ko may. mooy soppante bëgg Happy Ramadan to all Muslims.